dul woon jataay yi ngeen yàgg a fekkee ak moom waaye yéen ñi dëkk ak moom te muy imam fii ci béréb bi yaakaar naa àjjuma ju jot lim leen fiy jox ci ay bunti xam-xam yu am solo loolu doy na sëkk kon li ci ëpp solo rek mooy jataay la boo xam ne rek jataayu daara la ndax daara du fi jóg mukk anam gi ñu koy joxe nag mën naa soppiku ngir doxinu jamono waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi raw ci kaw suuf moo leen jàngal te ci jataay yu mel nii la ko daan jaare di wax ñuy dégg kon jataay xam-xam yi nga xam ne dañ koy joxe jar na di teewe bu baax a baax a baax ndax bari na nit ki lu bare bari lu daan dégg te amu ci lu ko leer wala loo xam ne da ko daan def te amu ci xamul àtte ba ca lislaam joxe dëgg-dëgg teewe ci jataay yu mel nii dana ko ci dimbale bu baax a baax te sëriñ bi digle wala bu baax a baax ñuy teewe jataay yu xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci wax yu bare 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 mu mel ni nag jataay bi ci lim jëm rek weesuwul waxtaane lislaam waxtaane yoonu Sëriñ Tuubaa bi waxtaane li ci aju loolu nag dañoo tànn thème boo xam ne jamono daf koo laaj ndax xam ngeen ne murid yi dafa bari lool lu ñuy laaj ci ay mbir yoo xam ne dañoo amul bëgg waaye bu ñu sañoon di ci am lu leer lu wóor lu bawoo ci njàngaleem sëriñ loolu waral laaj yu bari yu fi ron ak ay xew-xew yu fi jaar tax maag sëriñ Mouhamadou Bachir mi ñu waajaloon jataay boo xam ne da ngeen ko faral di am balaa yàgg insha allah di ànd ak moom ca Touba TV muy xew-xew yi nga xam ne danay xew ci biir yoon wi te léeg-léeg déggin ya ci nit ña di am di wuuteeg lool déggin wi nga xam ne moom lañ ci war a jàpp en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa bu di jullit te li ëpp ci ndaw yooyu wala li ëpp ci murid yooyu déggin yi ñu am ca loola ña leen koy jox ñu bokk ci yoon wi lañuy doon te ña leen koy joxe ay borom xam-xam lañuy doon mu mel ni kon bu fekkee ne ndaw ñi bëgg nañ xam-xam lool ba di ko wuti te buñ demee duñ fa fekk xam-xam bu wóor bu leer waaye bu dëppoog ni sëriñ bi jàngale dana mel ni itam ñu doon sàkk lu baax te sàkk yéen wa des moo tax ñu tànn thème boo xam ne dañ ko tuddee mafaahimu laa budda an tusaxe maanaam ay déggiin yu ñu war a leeral ngir bañ a réer ay déggiin yu ñu war a leeral ngir moytu réeral bu ngeen seetloo ci ñaari ay bis yi coow li bari na lool ci internet bi ci ay tontante te loolu su fekkee ne dañoo bàyyi rek kenn ku ne di dem ak sa bopp day mel ni ñu ànd di wuti yiw ba noppi di xëccoo yiw ba ginnaaw yéene yépp benn la te lu baax rek moo leen tax a jóg looloo tax jataay boobu danañ ci faral di def insha allah yu wuute yi nga xam ne ak gisin yu wuute yi nga xam ne day faral di am ñu dimbale ci bokk yi bu baax a baax tibbe ko ci njàngaleem sëriñ bi ballaloo ko ci alxuraan ak xadis xool yan déggin yu gën a dëppoog ni sëriñ bi bëggee ak ni muy jàngale ñu def ci aw waxtaan séq koog Cheikh Mamadou Bachir mi insha allah dañu ko faral di am ci fan yi ci weer wu jot wu ne fukki fan yi ak juróom ñu gis ne nag kon ginnaaw jataay woon bu ñu waajal ci ay déggin yoo xam ne day faral di am ñu tàmbalee ko insha allah ci xew-xew yi nga xam ne jaar na fi ngir seetluwaat bu baax a baax a baax naka lañ mën a dunde suñu diine dunde ko suñu murit ci biir ni sëriñ bi bëggee te duñu juyoo ak bëggam dab loolu lañ moo waral
laaj yi nga xam ne mbokk yi dañu koy faral di laaj di ko laaj sëñ Cheikh Mamadou Bachir di ko laaj ay mbokk yu bare bari di ko laaj itam ci béréb bii di jumaa ji lañ dajale mboolem laaj yooyu xool naka lañ koy jooxee ngir nit ñi am ci ak dégg bu baax a baax man cee xam ñuy jariñoo la ci jiitu nag day jëm ci mbirum xasaay xasida laaj yu njëkk yi lu ci bari dafa jëm ci xasida moo tax ñu boole ko ñu toftalo kon ginnaaw bu ñu la ziyaara Cheikh Mamadou Bachir ni ñuy def rek mooy njëkkanteeg waxtu wi ñëw ci laaj bu njëkk bi te mooy lan mooy xasida ndax nit du mu bëgg lu ne war na mu xam loola mooy lan ak lan mooy njariñ moo tax ñu bëgg laa laaj bu njëkk bi mbokk mi mooy laaj lan mooy xasida. bismillahi rahmaani rahim. badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa bakku bi bismillahi yahmadu mawila badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaiin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin. noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillaahi rahmaani rahiim di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ moom ñu yow sant te sant te boppam njëkk kenn di ko sant te kat moom mooy borom bindéef yi waaye ñoo ngi julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne jataay bu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom seen jataay boobee pertaanga lay nekk ci ñoom donte dugg nañu àjjana feneen mu ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom seen jataay boobee mooy gën a xeeñ xetuk médd ci malaaka yi kon yàlla na yàlla julli ci moom sëlmal ci moom ak ñoom ak saabam ak ku leen topp ci rafetal bis penc ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp nu yóbbu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Abdul Ahad laaj nga laaj bu am solo laaj bu yaatu jafee tontu ci wet naqaree tontu ci wet ngir loolu mooy lan mooy xasida incha allah dama ko bëgg a tontu ci ñetti anam. xasiida mooy lan ci luxa maanaam ci wàllu étymologie xasiida mooy lan ci istilaax maanaam xam-xam bi jàngale waaye te mooy arut ñooñ arut ñoom lan lañ jàppee xasiida ñetteel bi xasiida nag bu ñu ko waxee ñun fii ci murit gi lan lañ ci jublu incha allah xasiida benn baat la jamhu yi mooy xasaayit maanaam xasiida singulier la pluriel bi mooy xasaayit xasiida mi ngi jógee ci baatub xasada jublu na yaqsudu dana jublu alxasdu ak jublu su ko defee xasiida mooy li nga jubloo wax ci luxa ci langage ci étymologie moo xam way la moo xam wesar la lii mooy xasiida ci wàllu loxo ci wàllu étymologie bu dee ci arut nag ci istilaax ñoom dañoo wuute ci définition xasiida ñenn ñi dañ ne xasiida mooy lu mat ñetti bayit jëm kaw ñenn ñi ne déedéet xasiida mooy lu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw am ñu ne déedéet xasiida mooy lu ëpp fukki bayit jëm kaw am ñu ne déedéet xasiida mooy lu mat fukki bayit
ak juróom benn jëm kaw loolu nag mooy li gën a siiw waaye nag day doon bëy de ba noppi doon lu ñu peese ci balance su arut yi nga xam ne fukk ak juróom benn la su ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax bu manqué guñ ko nanguwul ci ñoom du baax balance yooyu nag mooy baxóor yi mooy baxaru yi ñuy waaye baxaru tawil baxarul madid baxarul basit baxarul waafir kaamil xusaj rajas ramlu sarix munsarix xafiif mudaarix muqtasab mujtas mutaxaarib mutadaalik baxóor yi mooy balance yi kon xasiida mooy lu nu way te jublu ko ca hiya mansuumatun xusidat mooy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ci feeñ lii mooy xasiida ci àndut ñu ne an nasmu mooy wax joo xam ne dañu ko peese nga xam ne da nga ko mën a neexantal léeg-léegi ñu ne as-sihru hiya al-kalaamu al-xafi ala tariqatin maxsuusatin bil xasdi mooy wax joo xam ni dafa am ay daanantal ci anam gu spécialiste ba noppi rek ñu jublu ko ci waaye nag xasiida tamit mën naa nekk wesar muy lu ñuy wax an nasru nga xam ne kenn du ko jéem a peese wala ngay takk ñaata bind la waaye nasru boobu nag léegi-léegi mu am sàccu boobu mooy li Sëñ Tuubaa defaree xasiida muxaddamatul xidma moom la defaree xasiida muxaddamatul kubra li ëpp ci wasari Sëñ Tuubaa dafay am sàccu te mooy daaneel ya nuroo allahuma salli ala sayyidina muhammad saahibil kawsar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajhal bi jahi kulla ma sabara minni kal jawhar lu ci ne gis nga fi mu daaneel loolu mooy sàccu léegi nag xasiida wax naa la ci aruut ay bayit ñooy forme dajaloo xasiida soog ma naaw ñu wute ci ñeenti anam ñii ne ñett bayit jëm kaw ñii ne juróom-ñaari bayit jëm kaw ñii ne fukki bayit jëm kaw ñii ne fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw kon ñeenti wax am na ci waaye nag la ci gën a siiw gën caanam nag mooy fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw te loolu dañ ko leeral benn bayit rek ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim ñaari bayit ñu ngi koy tuddee natfa wala tawma aani ñett bayit jëm kaw ñu tuddee ko xitaa loolu mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñett bayit jëm kaw mooy xasiida waaye bu dee ci nga xam ne nag fukki bayit juróom-ñaari bayit jëm kaw juróom-ñaari bayit jëm kaw loolu jàppee xasiida lu yées juróom-ñaari bayit rek xitaa lañ koy tuddee bu dee ñu jàpp ne fukki bayit jëm kaw mooy xasiida lu yées fukki bayit xitaa lañ koy tuddee bu dee ñi nga xam ne dañoo jàpp ne fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw lu ko yées loolu xitaa lañ koy tuddee loolu nag am na lu koy dëgëral ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ñun dañoo bëgg lépp lu ñu wax ñu balloo ko tibbee ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa gis naa ak xasiidaam boo xam ne nii mat na fukki bayit ak juróom-benn wala fukki bayit ak juróom-ñaar boo ca boole la mu ko tëjee sëñ bi tuddee ko xasiida xitaa la ko tuddee loolu soo demee ci majmuatun tastamilu ala baxdi ajubati Cheikh al Xadim page 15 da nga fa fekk xasiida loo xam ne nii mat na fukki bayit ak juróom-benn wala juróom-ñaar sëñ bi moom tuddee ko xasiida xitaa la ko tuddee mu tuddee ko xitaatun taqtau bayna al muridi wal maridi mi ngi ko tàmbale ci wasful muridi tarkul iraada li wàcc man yafalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu bi mu demee ba ci mu jënal ga mu ne haaka tihil qita yaa muridu yalhu li xayri durrikal maridu tëje ko nag alhamdulilahi wa salla sarmada musalliman ala nabi ahmada kon gis nga xasiida googu wala gis nga bayit yi di fukki bayit ak juróom-benn sëñ bi tuddee ko xasiida xitaa la ko tuddee kon li gën a siiw li gën a not mooy xasiida mooy li ëpp fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw kon indil naa la xasiida mooy lan ci loxo indil naa la xasiida mooy lan ci aroot
kon nag nanu ñëw ñun fii ci murit gi bu ñu waxee xasida luñ ci jublu fii murit gi bu ñu waxee xasida mooy bépp mbindum Sëriñ Tuubaa bu nit ki di jàng soo jàngee ba noppi nga tifli say loxo raayoo ñun fii la lañ tuddee xasida kon xasida Sëriñ Tuubaa xasida mooy li Sëriñ Tuubaa way wala mu wesar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg loolu la ñuy way xasida ndekk Sëriñ Tuubaa wax ni mu wax ne suxtu xasaida sanaa wa sukri walhamdulillahi xabaabi sikri màng naa ay xasiiday cant ak xasiiday tagg ak xasiida alhamdulillah ak xasiida tudd yàlla jox ko suñu borom wala bu la neexee nga ne xasiida mooy li Sëñ Tuubaa bind muy way wala wexar jëmale ko ci yàlla di ko sant cantug delloo njukkal nekk mu waxee sintul xasaida lil wahaabi askuru ay xasiida jëmale ko ci suñu borom mi donateur mi wahab mi mayawaakoon bi ngir di ko sant ci xasiida yooyu te suñu borom nag jox na ma man képp rek dong lu kawe bépp njort ak li mu wax ne sintul xasaida fiikum saakiran lakum biha peese naa man xanaa ay xasida di la ci sant ak li mu wax ne sintuluhu xasaida shakuri wala misal bi raafixin shakuri kon xasida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mooy sar ko jëmale ko ci yàlla di ko jéggalu di ci tuub di ci toroxlu ci yàlla di wane ak xubuur yi tum nekk mu waxee ne sintul xasaida li wajhika alkarimi tadarruan maha sukurin laa yarim peese naa man de xanaa ay xasida ngir jëme suñu borom ju tedd ja ngir toroxlu ak cant gu du dog ak yi muy tudd yàlla nekk moo xam ne faatat xilaami bi dicrillahi mustamanin wa faasa aliya fi daarini wallahi kon xasida mi ngi noonu mooy li sëñ bi def jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ci toroxlu di ko ci tudd waaye mooy yi muy def tamit di ci wéetal yàlla sintu bi sirri xul huwa allah xasaida tawxidi xinda man jaxat man daxe naa peese naa ay xasiid yoo xam ne nii wéetal yàlla képp moo ko tax a jóg te xasiid yooyu maa ngi ko defee fan xinda man jaxat fa nga xam ne ñooñu dañ doon dingat te mooy xasiida yi géej lépp xasiida yi tawxiid la danañ ci ñëw ak li mu wax tara xasaidi tawxidan li malikana sawahid al xaqi man xaatal li man baaxu da nga gis sama xasiid yi lépp fees dell ak wéetal suñu borom waaye xasiida mooy Sëñ Tuubaa way wala mooy sar ko jëmale ko ci yàlla ngir def jihaad ci yoonu yàlla sintu xasiidati tihi jihaada mujaddidan biha huhaada damaa man dexe xasiida gi ngir jihaad am na fu mu wax ne sintul makaatiba awaaman mujahada man dexe naa peese naa ay mbind am ay at ngir jihaad baatub makaatib boobu nag dañ ci ñëw ndax werante wi da cee bari baatub makaatib baatub xatti yëpp danañ ci ñëw indi ci leeral gu mat sëkk ci bu ko Sëñ Tuubaa waxee lan la ci jublu kon xasiida mooy la Sëñ Tuubaa way wala mooy sax fii ci ñun murit yi bu ñu ko waxee jëmale ko ci yàlla di ko ñaan duwaa u talab duwaa u ibtihaal ñaar yëpp ñaan yàlla ngir looy laaj yàlla waaye ñaan yàlla ngir jaamu ngir suñu borom moo ne ku ma ñaanul ma maye ku ma ñaanul ma mere la ngir suñu borom moo ne adduhaa huwal ibaada ñaan mooy jaamu yàlla waaye bu la neexee nga ne xasida bu ñu ko dee wax ñun fii mooy li Sëñ Tuubaa bind muy way wala muy xar jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg am dahu bin nasri wal nisaami maa dumtu xaadiran xalal kiraami dama koy tagg ci way ak wesar li feek maa ngi mën a wax wa fi matihi jaawastu kahban wa xasaana ilaya rabbi salama lisaana wa fuqtu fi mati nabi xasaana suñ borom rikkil na ma làmmiñu arab te dépassé naa ci tagg yonent bi xasaan ibnu saabit tagg gi may tagg yonent bi weesu naa ci kaxbu ak xasaan ñaar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa tudd leen ci raaya kaxbun wa xasaana wal busayru xat xaraxon
wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru ma wax ne sëñ Tuubaa ñam tudd ci raay ñooñu ku xamagul lu tax mu tudd ñett ñooñu ci raay ya bàyyi yeneen way yi déggoo raay ya xasiida ak raay ya sëñ Tuubaa dafa def synthèse ñetti xasiida yooyu muy xasiida ak Kahbu xasiida ak Xasaan xasiida ak Busayru kam mujjaturu nag moom la njëkk a def tadmim moom la njëkk a jël xasidaam nga bayit ba tax xasida ga am valeur la ñuy wax baytul xasida gi moom la jël indi ko ci biir raaya muy synthèse bur datu bu la neexee wala bur atu loolu lu yaatu yaatu la moo tax mu ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun loolu bu sëy da ko wax wa annahu xayru xalqillaahi kullihim loolu yonent bi ma ko wax sëñ Tuubaa dafa ñëw jël xaaju bayit ba sadru bayit ba moom motali ko fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu doonahu xaqulun wa afkaaru bu sëy day tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax feebar da koo daloon mu paralysé médecin yi jamonoom lott ci faj ko mu ne damay tàgg yonent bi ngir ñaan ak wér tàmbali amin tadakkuri jilaani bi fi salamin masajta damhan jara min muxrij bi dami ba àgg ci fa kayfa tunkir xubban baxdama saxidat bihi alayka udul dami wa saxami am xabat riixa min tilxaayi kaasabatin ba bëy di àgg ba àgg ci nag fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun mu gàgg xam-xam daal daytalu xam-xam ci yonent bi mooy mbindéef la xamul lu mu ci teg mu gàgg waaye am nañu ne yonent bi da koo feeñu jëxërën raay wetam nga paralysé woon wet ga dundaat yonent bi gàggante ko ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim moom kat xam-xam fa mën a yem ci moom mooy mbindéef la waaye moo gën ci mboole mbindéef waaye allahu akbar suñu waaja ba mu ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun moom de gëgul dana wa annahu doonahu xaqulun wa afkaar xam-xam fa mën a yem daal ci yonent bi mooy mbindéef la waaye mbindéef la moo xam ne kawe na xel ak xalaat kon day mel ni kon burdatu ñëw na mu ne Kahbun wa Xasaan wal Busayru Kahbu nag xasiidaam gi ñuy wax baanat saada xam nga dafa ñëkkoon a tagg ak xasiida di ci gàññe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne koo gis na ko rey mu daw génn jëfee si xarab bi fattu Màkk amee nag mu xat ndax lislaam gënal na foofu yëpp xamatul lu muy def amoon na mbokk mu ñuy wax bu jëyru mbokkam moomu tuuboon na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba jaaxal nag mu kaalawu ñëw Madina bi mu agsee Madina ba ci yonent bi ne ko waa ndax Kahbu bu ñëwoon ci yow di la jéggulu ndax da nga ko jéggal mu ne ko waaw mu dindi kaala gi tàmbali xasiram gi baana saxana fa xal bi yow moom borom bàgg ci unbixtu anna rasulullahi aw adani wal afu hinda rasulullahi mahmoud man de kat dañ maa informé ne yonent bi daf may tëkku waaye daal xam naa ne njéggal ñu ngi ko yaakaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi maslul bi mu agsee foofu rek yonent bi jug taxaw simmi manta moom solol ko Kahbu kon day mel ni xasida googu bayt woowu mooy baytul xasida gi sëñ bi indi ko ci raaya inna rasula sayfun muhannadun min suyufillahi battaaru xasida Xasaan nag moom la ko taxoon a jóg mooy tagg yonent bi ak tagg saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi dafa am lu ñuy wax wafdu bani Najraan délégation bu jóge woon Najraan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nañ jawante nga wut orateur ñu boole ko suñu orateur ñu xool ko dàq discours ñu jox suñu waykat mu way sa waykat way ñu xool ko dàq yonent bi ne leen way leen def leen seen discours ñu def seen discours yonent bi wax Saad ibn Waqaas na ko defal sa discours mu def discours bu rafet bu neex mu ne seen waykat way leen seen waykat mu nga tuddoon Sabar Xaar mu jug def ay way yu bari naxnul kiraama fala xayya yufaadiluna di kañ seen bopp ñun ñooy way tedd yi amul benn gox benn koñ bu ñuy gam-gam leer yonent bi ne ana Xasaan wa kaane Xasaan xayib Xasaan dafa absenté woon yonent bi ne fu Xasaan nekk nañ ko jëli
ñu woy xasaan ñëw loolu lii mi ngi am ci gàddaay bi amee juróom-ñeenti at bi xasaan ñëwee yonent bi ne ko tontu nii mu tàmbali xasidaat moom itam ba di ci tagg saxaaba yi muhaajiroon yi ansaar yi moo tax nga gis mu jëntalewu raaya sëñ bi jël loolu di ci tagg saxaaba yi ci muhaajiroon yi ak ansaar yi isbahduhum haajiru wal bahdu ansaaru bàgg ci xamul na jóomi li xamin fi du jaaw saaroo kon gis nga ku comprendre lii ci raay déggoo ko xasida ak raaya kon xasida mooy li Sëñ Tuubaa bind wala ma sor ko jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg nee na laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka xasaana mujj naa di jaamu yàlla képp rek dong di serviteur di koy liggéeyal gën gi bindeef ci lan ci bind nekkee xasaan ni mu ko daan defee xasaan daan bind di tagg yonent bi kon fii bu ne xattan ka xasaan yi tagg yi la ci jublu waaye du lépp lu mu wax du lépp lu mu bind waaye xasiida mooy li Sëñ Tuubaa waaye wasar jëmale ko ci rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di julli ci moom raamat xasaidi salaatu wa salaam li sil masaaya jawaabi Sëñ Tuubaa nee na sama xasiida sax ñoo sàkku julli ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waaye kon xasiida mooy Sëñ Tuubaa way wala wasar jëmale ko ci rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di jaayanteeg moom di leeral sunnaam ak yu mu def di ci liggéey rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yasurru xayral mursalin maa sihaabil ajmalin wa alihi mukammalin ixdaamuhu bi xalami gis nga foofu ixdaamuhu bi xalami xasidaam yi la ci jublu danañ ci ñëw Sëñ Tuubaa bokk na li ko tax a doon xadim muy xasida yi ak li muy jox yonent bi ay hadiya xalaa man xalaya wa lastu sadi li kulli haamin li kulli aamin hadaaya madi ahdaytu lil muxtaari fil duhuuri maa xaadali bii muhóorul huuri jox naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kado ci biir géej gi jox naa ko kado loo xam ne ay bind la ci laa amee canu óorul ay nii ci la ma suñu borom womatee canu óorul ay nii Sëñ Tuubaa nag li mu bind ci biir géej gi yépp benn téere bu ci jëm ci ulumu diini amul tagg yonent bi julli ci moom liggéeyal ko dana gën a leer ci kanam ak yi mu def nag bu la neexee nga ne xasiida mooy li Sëñ Tuubaa waaye wala mu fer ko jëmale ko ci jullit ñi di leen ñaanal di leen laa biire kon xasiida mooy lii bu ñu ko waxee fi ñun mooy li mu way wala li mu wesar jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko kañ di ko sant di toroxlu di tuub di jéggalu di ñaan di wétal yàlla di jihaad waaye mooy li jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko tagg di jaayante ak moom ak yi mu jëmale ci jullit ñi di leen laa biire muy li ñuy jàng di ko jaamoo yàlla di ci sàkku tiyaaba muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di merloo seytaane te ñuy sàkku te ñu ciy sàkkoo jege suñu borom ak Sëñ Tuubaa te ci sàkkoo defaru tey ak ëllëg mu bokk ci kimtaanu yonent yu mujj yi ak kaawteefu suñu borom yi moo tax bari na looy gi Sëñ Tuubaa naan waccal haadihi al xuruuf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa baraka min ayatika wa muxjisaatihi l mutaaxira na nga def araf yii mu bokk ci kawteefu suñu borom yi ak kimtaanu yonent bi salax yu mujj ñëw Sëñ Tuubaa ne li ma bind yépp ci xaama jay sa sin ba ci xaama jag sa sin mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te diggante bi Sëñ Tuubaa li mu bind lépp la ci ëpp xasida la kon kuy jàng xasida mbokk yi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi ñaan yàlla yaa ngi jéggulu yàlla yaa ngi tuubal yàlla yaa ngi jihaat ci yoonu yàlla yaa ngi wéetal yàlla yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi julli ci moom yaa ngi ñaanal mboolem jullit ñi xasiida nag dafa bari ay tur xasiida dafa bari ay tur te bari ay tur dafay tegtale màggu loolu bokk na ci turu xasiida yi xasaayid haajat xasaayid yi xuluba saalihin wali yaqudullah soxli kulli hëñ Sëñ Tuubaa nee na sama xasiida day yëngal xolu gaa yu baax yi ku sax xol dul yëngatu ci xasaayid yi xamal ne kon bokk goo ci saalihin haajat xasaayid yi xuluba saalihin te it nag yàlla dafa may jox li ma bëgg li ma soxla ci bépp xiin mooy lan
xiin dana firi ñeent fukki at xala atee xala insaani xiin min dahri lam yakun shay'an mashkura xiin dana firi at asluha saabitun wa farxuha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla xiin ñi ne at la ñi ne juróom-benn weer la ndax garab dana meññ par juróom-benn weer dana meññ par at am nañu xiin sax dana firi diggante suba ak ngoon fa subhanallahi xiina tumsoona wa xiina tusbihoona xiin sax dana firi léegi-léegi baatu xiin rek ñëw na ci alxuraan fanweeri yoon ak ñeent sëñ Tuubaa nee na haajat xasaa'idi xalba kulli man lahu saadatun wa xalaman kon xasaa'id yi dañuy yëngal xolu yonente yi ak xolu malaaka yi fa seen borom kon lu tax ñu bëgg a tere taalibe yi seen xol di yëngatu ngir xasida yi ngir xasida day yëngal xolub malaaka di yëngal xolub yonente yi kay di yëngal xolub ku baax kay te taalibe yi kay ci ñu baax yi lañ bokk kon faaw seen xel yëngatu seen xol yëngatu ngir xasida yi lii moo tax xolu taalibe yi jëm ci xasida yi ndax li muy yëngal xolu malaaka yi di yëngal xolub yonente yi di yëngal xolu ku baax waaye xasida bokk na ci turam al makaatibu makaatib sëñ Tuubaa da koy wax jublu ci bi dabti xasida yi jublu ci leen lu dul xasida yi danaa ko def nee na doona makaatib yi al ibaadaatu maha sama mbind mi yées maanaam kawe ne mboolem jaamu yàlla yépp sama mbind mi fépp neen kaw sama tukki bi ma tukki woon nag dajal na mboolem may sëñ Tuubaa bi ñuy wax makaatib fii lam ci jublu mooy xasida yii ñu jàng séntu makaatiba taduuru baynal xarsi wal kursi tamxul may naa man na xanaa peese naa am mbind moo xam ne ma nga diggante aras ak kursi yu di far ay nar loolu xasida yi la ndax bu doon li ñuy jàng moom téere yi jàng fii la koy bàyyi ñu di ko jàng waaye xasida yi lay wër aras ak kursi yi moom bokkut ak la ñu war a jàng xasida yi la ci jublu te danaa ko argumenté dégg naa koy wax ne sëñ bi su waxee makkaati bi sama bind la ciy wax te li sëriñ bi bind xasida yi moo ci gën a tuuti loolu wax ju wérul la sëriñ bi li mu bind xasida yi moo ci hëpp xamul benn sikk sàkk ci ko am ak ku xelu mbindam Sëriñ Tuubaa nag ay xaaj la xaaj yi mu doon danaa ci ñëw si kanam insha allah ba loolu gën a leer sëriñ bi li hëpp li gën a not su waxee makkaati bii xasida yi la ci jublu danaa ko argumenté sëñ bi mu wax ne man araada an yantafiha fi dunya wal axirati fal yajtaxid fi ma katabtuhu fi baxiyati muksi xaama shahid naa bi karamin lu mu ci teg fa tilkal makatiba faaxat xayral qurani wal hadisi xat an walaha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min tawalif sëñ Tuubaa dana ku bëgg a jariñu àddina ak alaxira na farlu ci li ma bind ginnaaw xaama shahid naa bi karamin loolu ñetti at la dafa am xaama shahid naa bi karamin am xaama shahid naa karaman am xaama shahidoo lii karamahu ñetti at yi bokkul la te ñu bari dañ koy jaawale xaama shahid naa bi karamin bi nag bokkut ak dak sasin xaama shahid naa bi karamin mooy bak sasin 1322 at ma sëñ Tuubaa jotee wirdul maaxuus at mooma la sëñ Tuubaa nag dane fa tilkal makaatiba yooyu la bind ma bind ginnaaw xaama shahid naa bi karamin kawe na lu alxuraan ak xadis xatan nañ xool nag ginnaaw xama say naa bi karamin sëñ Tuubaa li mu bind la ci ëpp xasida la man de ñaar laa xamagun yu bokk ci téere xam-xam yoo xam ne ci ñaar yi la ñaar laa ci xam benn ba mooy tasawur si xaar ginnaaw xama say naa bi karamin la ko bind ba ca topp mooy mu nawwiru sudóor li mu waxal boo xam ne sintul makaatiba awaaman mujahada man na xanaa ay mbind am at ngir jihaat loolu xasiide géej gi te xasiide géej gi moom benn bind mu ci téere xam bu ñu jàngale amul loolu Sëñ Tuubaa ko waxal xam bu ñëwee ci xaaju xasiide yi dana gën a leer kon fa tilkal makaatiba mooy xasiide Sëñ Tuubaa bind tàmbale ko ci baksasin du ci daksasin de daksasin mooy 1324 1322 Sëñ Tuubaa wax fii ci yaxu Sëñ Tuubaa fal yajtahid fi ma katabtuhu fii baxiyata muksi xaama shahid naa bi karamin waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa ko xitli la moom
kon moom fii Sëñ Tuubaa bu nee makkaati bii la mu ci jublu mooy xasida yi ndax moo gën a not ci diggante boobu kon ku ne xasida yi ñoo gën a néew ci mbindum Sëñ Tuubaa wax wala mun li faqad iftara ala llaahi kasiba xam nga Sëñ Tuubaa téere yi mbind muy téere xam-xam daanaka mënees na koo lim ci ay baaraam te xasida yi mu ne su ko lim ci baaraam téere xam-xam yi mu la yéen su dóor moo ci njëkk ci njëkk la bokk sëñ bi wesar wu ñuy wax bidaayatul hidaaya imaamul xasaali yi bindoon ko moom la ci wayaat kon moom wayaat rek la ci am waaye xasaali yi moom moo ko wesaroon mawaahibul xuduus téere bi ñuy wax umul barahin jëm ci at tawhid l'unicité de Dieu imaamu sanusi asxari yi defoon ko moom la ñëw wayaat ko ci 650 bayit al azhari yu mi imaamu sanusi mooy Muhammad ibnu Yusuf al Hasani mi ngi gën a àddina 830 ci gàddaay bi génn àddina 895 ci gàddaay bi jawharun nafis Laxdari la Sëñ Tuubaa ñu woyaat kon day mel Sëñ Tuubaa la mu ci am mooy jëlee ko ci wesal indi ko ci way mu nekk 688 bayit sawru si xaar 308 bayit ci tawxiid ak fiq ak sawru subaan sawru subaan moom itam 608 bayit te sawru subaan bii ak sawru si xaar bii imaamul Xawfi wesar moom defoon moom la Sëñ Tuubaa jël way ko ak lenn ci muxaddama ibnu Asir bi jëm ci wàllu tawxiid mooy ñaari téere yooyu kon sëñ bi day mel ne jële ko ci wesar indi ko ci way la ko def ak la mu jële ci ibnu Asir indi ko Masaalikul Jinaan téere xam-xam la 1553 vers bayit la sëñ bi mi ngi jël téere bu ñuy wax xaatimatu tasawuf nga xam ne benn boroom xam-xam bëgg sufiyanke di murtaniyee ñu koy wax Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Muhammad al Yadaali Daymaani yi moo ko wayoon moo ko defaroon Sëñ Tuubaa ñëw def ko ci Masaalik moom mi ngi gane àddina 1096 ci gàddaay bi génn àddina 1166 moo tax Sëñ Tuubaa wax ci biir Masaalik ne faxtartu sastiaana bil waali nasma allati nasarahu al Yadaali li jamhihi jamiha maali salaf bi kawnihi xaatimata tasawuf iskullu maa nassa bihi fi lxaatima jixtu bihi fi sal kitaaba naasima suma min asahaabi xad axastu fawaida biha lahu atmamtu wa rubama fihi asidu baxdama axusu li takmili min xayrihima min kutubil xawmi ka ahli al ulumi wa junnatil murid li seyxil karim kon loolu day mel ne sëñ bi waxi jàmbur la jël naxan ju xadaa il aaj فيما من الآداب إليه يحتاج المريد فيما من الآداب إليه المريد يحتاج téere bu am solo ci wàllu jikko ci ñaar téeméeri bayit ak fukk ak ñaar muy téere boo xam ne wesar la woon ku ñu wax Ahmad ibnu Muhammad alhaaji as-Sankiti moo ko woyoon Sëriñ Tubaa ñëw wesar la woon Sëriñ Tubaa ñëw way ko ci ab taalibe bu sàkk woon ci moom mu bind ci domaine bii sëñ bi jël wesar woowu way ko muy nax ju xadaay xaaj mooy mbokk mi ñaan wax sëñ Mor Kunna Mbàkke nga xam ne mook Sëñ Tuubaa am nañ ay taxawaay yu am solo fa ngay xamee dëgg fa ngay jàngee dëgg ak taalibe ni mu war a amee pas-pas ci sëriñam sëñ Mor Kunna dafa samp kër diir bu yàgg amul njaboot saa yu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga ñaanal mag njaboot sëñ bi feneti du ko tontu ba benn bis sëñ bi di waaj a génn mu ñëw taxaw ci bunt bi ne ko daal dama bëgg nga ñaanal ma am njaboot Sëñ Tuubaa ne ko gisuma ko ca lawhul mahfuus mooy sag am doom gisuma ko ca lawhul mahfuus mu ne ko ñaanuma ko yàlla yow laa ko ñaan te bala ngaa jóge fii da nga ma ko may lii sëriñ Abdou Lahad moo ko nettali sëriñ Abo yàlla na ko yàlla doole leer sëñ Abo nettali am na ko te sëñ Abdou Lahad nettali na ko sëñ Mahamadan
mu sëñ Abdou Lahad la ko waral nag mooy sëñ Abdou Lahad dafa doon bindloo sëñ Mahamadan doomam ay xasiida yu muy jàngee sëñ Abo am lu mu ci bind maa ngi mbind ma bu sëñ Abdou Lahad xoolee mi ne ko ku bind lii mu ne ko sëñ Abo Mbàkke sëñ Abo Mbàkke man moo ko bàyyi mu ne ko danaa la ja wax loo xam ne yaakaar naa yow xamoo ko moom xamu ko daal di nekk li xiisa bi mu wax léegi nag ba mu ne ñaanu ma ko yàlla yow laa ko ñaan loolu mooy ab taalibe sëñ bi ne ko wax baax na da nga ko am mu am ci kenn mooy waajur sëñ Abo imaam mi nekkoon Dakar sëñ Mor Kuna moom moo ñaanal moo sàkkoon sëñ Tuubaa bu defar ndax ju xadaay xaaji sëñ bi jëlee ko ci wesar indi ko ci way ak téere bu ñuy wax alfaydul xaniil mu nii fii nasmi maa xani suluki yox nii aw rajas la woo xam ne nii sëñ bi di cee tënk muxaddamatu risaala ibnu abi sayd alxayrawaani ak maxaalixu niiraan wa mafaatixul jinaan ci 187 bayit ak saal tulaab wa raaxati taalib ihraab nga xam ne sëñ bi muxaddamatu ajuróomiya la ci sëñ bi waaye ci 308 bayit ak jasbatu sixaar an laxi bi li xidmatul muxtaar moom itam ab téere la woon boo xam ne sëñ bi daa fekkoon ñooy sar ko sëñ bi ñëw waaye sëñ bi am benn téere rek bu mu bindaat ci naxaw bi ñu tuddee fawsul muqtadi boo demee ci borom téere bi ñu wax saaxibul nafaxaatil miskiya fi siratil mbakki yi naaru gànnaar la ci paas 150 nee na sëñ Tuubaa mas na maa woon bis ab téere boo xam ni ay way la ci rajas nee na mosumaa gis lu rafete noonu la ci sëñ Tuubaa fent kenn mosu ko ci kenn njëkku ci sawaxi di bi indi yëpp alxuraan la ak hadis lii ma lim nii boo ko boolee daa nekk fukki téere ak ñeent la lii mooy li sëñ bi waaye mu jëm ci téere xam-xam yi ci gën a siiw kon ku wax ne sëñ bi makkaati bi lay wax te xasiid yi moo ci gën a tuuti wax ju xamul la xel nanguwu ko xol nanguwu ko waaqe bi nanguwu ko mooy réalité bi nanguwu ko xoolal sax lu gën a leer boo demee ci téere bu ñuy wax fathul kaafi al baaqil mumiit fii sarfi tawajjuhu kullu mubaayitin yamuut sëñ Tuubaa dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu demee ba mu jug jamono dana am ubaadun juhaal jaamu ko te yàlla yu réer wa ulamaun fusaax ak borom xam-xam yu kàccoore sëñ Tuubaa nee na addis bii moo tax ma wuññi lenn ci sama mbind jëme ko ci téere yi sariya yi lenn ci sama mbind la wax bu fekkoon ne kay mu ëpp kon du wax lenn ci sama mbind mu ne ubaxduha lenn ci sama mbind ilal ulumil xaqiqati ilal ulumil xaqiqati waaye nag mu gën a leeral nag wa in kaanat kulliyati nag fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sama lépp nag dama ko jëmale ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp sëñ Tuubaa nag mooy xasida yi te dana gën a leer waaw xanaa kon nag buñ bëggee wane ne jàngkatu xasida yi ñoom xubaadul joxal lañ jànguñu diine bëgg leen def ay ignorant waaw léegi nag ñoom bu ñu féetalee foofu jàngkatu xasida ba noppi xool maan fu sax borom xam-xam yu kàccoore loolu nañ xool bu ñu ko moomale waaye du jàngkatu xasida yi dégg naa sax ku naan jàngkatu xasida li ëpp ci ñoom dañuy bokkaale xoolal wax ju ñaaw jooju nga di ko jëmmane sa mbokkum jullit sa mbokkum taalibe te liñ la digal sa mbokkum jullit mooy nga rafet njort ci moom nit dana wax benn baat ba nuru sirk te boo ko laajee bu la waxee moom la mu jublu du doon sirk am na ku ma sa ñëw ci Seydina Omar boobu mooy xalifa Seydina Omar ne ko noo xëyee mu ne ko man daal damaa xëy di dëggal yahudi ak nasaraan yi di gëm li ma gisul di bëgg fitna di sëb dëgg Seydina Omar nag kii dafa murtat kii nañ ko rey noo xëyee mu ne xëy naa di sëb dëgg di bëgg fitna di dëggal yahudi ak nasaraan yi ñu ne nañ ko rey Seydina Aliou yamte kii ko rey dem sawara de jullit ak da nga nii li ma bëgg a wax foofu mooy am na wax joo xam ne saa si day niru bokkaale te boo xamee jëmmi wax ja muy dëgg sax alxuraan ndax waa joojee ba Seydina Aliou ñëwee ne kii ko rey dem sawara ndax ab jullit nga rey
dane lim xëy na bëgg naa fitna suñ borom moo ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seen alal yi ak seen doom yi fitna la moom bu ne kon mi ngi xëy di bëgg àll ak doom lim ne maa ngi si dëgg almawtu xaqun dee dëgg la te moom bëggul dee lim ne maa ngi dëggal yahudi ak nasaara yi mooy wa xaalitil yahuudu laysat nasaara ala sayin wa xaalitil nasaara laysat yahuudu ala sayin yahud dañoo nasaraan néewuñ ci dara nasaraan yi néewuñ ci dara mu ne kon ñoom ñaar maa ngi leen dëggal foofu kon mbokk yi nit ki bala nga koo yéefar loo wala nga di ko bokkaale loo war nga koo laaj lim la wax li mu ci jublu ba noppi nga soog koo def rawatina koo xam ne déggoo ma wax dara da ngaa sukkandikoo ci dégg naa rek ak defe naa xoolal boo demee ci Jazaa Shakuur al Atuuf da nga ko fekk lu Sëñ Tuubaa wax ci almakatib te man ci jublu xasida yi bi dabt du leneen nee na wa baxda usuli ila tilka aljasirati makastu fiha 5 sinina wa ana fi tilka almudadi mutaxarrib mujaahidun li nafsihi wa sanin wa naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinina bi makatiba lam yajus wala yajus ibrasaha li kawniha asraran ilahiya laa yasaab ladayhi wala daa man xelit fii istaasuha Sëñ Tuubaa nee na ba ma demee ci géej gi ba àgg ci île boobu ñu ma yóbbuwoon bi mu jiwee Gabon rek Libreville île bañ ko yóbbu neen def naa fa juróomi at ci diir boobu maa ngi tumuraanke di jihaadi sama bakkan ci diir boobu deyal naa fi ak yàlla ci juróomi at yooyu bi makaati ba ci mbind mbokk yi dañ ma wax ne Sëñ Tuubaa jógee géej gi téere mu indiwaale muy téere xam-xam kon fii makkaati bi moom xas yi dong la du leneen mu ne nag yooyu nag lam bi jus wala yu ibrasa warto génn te du génn mukk ngir secret yu dox sama digganteeg sama borom la xasir yooyu benn génn ci ndax bu ci benn génnoon lam bi jus wala yu ibrasa boobu Sëñ Tuubaa wax kon day dañ Sëñ Tuubaa am na lu mu suul am na lu mu sànni ci géej gi am na lu nekk ci jaww ji di wattu lislaam bi am na lu nekk ci diggante arasa kursi di far ay ner rawatina nar yi nar nag di ko jëmale ci jànkatu xasida yi Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li ma bind ci géej gi dikrun la tudd yàlla wa sukrun sant yàlla wa jihaadun ak wéetal yàlla ak sintu bi sirri xul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jihaad man daxe naa peese naa ci sekkere xul huwa allahu ahad ay xasida tawxiid di Sëñ Tuubaa bind ci géej gi Sëñ Tuubaa ko wax xam lii la fee nag mu ne kon wa naajeytullaha taala fii tilka sinina bi makaatiba kon makaatiba fii moom xasida yi la du leen kon loolu leer na waaye bokk na ci xasida yi nag tur xasida yi xatt yi ak xatt loolu kinaaya la ci xasida loolu lañ xamul kinaaya la damma ila ahmali badrin xattiya baaxin lii bil xadri loolu xasida yi la madal yi siral masoon man jaxala xattiya mis na yema badrin fat jaxal moo tax boo demee ci xasida gi mu tuddee gi mu tënkee manitir sola faxat ataxallaa te wayee ko Tuubaa Mbàkke gii bokkut ak gi mu tënkee manitir sola faxat ataxallaa muy mi daal di aqlaan yi Sëñ Tuubaa nee na xasida googu dafa taxaw taxawaayu xare ba daal kon nee na sama mbind mi dafa taxaw taxawaayu bisu ba dara te fan jaxal la sax def na loolu mën naa nekk nag ndax haajat xasaidi xuluuba ahla badrin wa saara alayhi ahli sama xasida dafa yëngal xolu ahlu badrin ba mu yëngalee xolu ahlu badrin def dañoo gaaw di watt sama ñan ahlu Sëñ Tuubaa nag mooy ñan mooy waa barsàq yi mooy doomam mooy ñim bokkal Mamour Anta Sali danaa ko argumenté ahlu moom ci alxuraan Sëñ Tuubaa uslubu alxuraan la jël ahlu moom soxna da ciy bokk fa anjaynaahu ahlahu illa imraatahu ci yonte yàlla ñu musal ko ak ñooñam ak ahloom ba mu des soxnaam ñu settee soxna sa ca ahlu kon soxna sa ca ahlu la bokk inab nii min ahli ca nuuhin kon ahl la waccal li wasir min ahli haaroon axi xareeram la kon ahlu ñooñu la kon ndeke ahlu badrin ba xasiir yi yëngale seen xol lañ def nag mooy di wattu ñooñ Sëñ Tuubaa ahlu Sëñ Tuubaa mu ne ilaa binaa yi nag saara ko ko faasa wastamahol awsaana wal alfaasa nee na sax ni may màndeexee xasiir yi ak baat yi sax dañ koy déglu mu neex ñoom xanaa xamul ne mbind sax mbind Sëñ Tuubaa mbindam nii moo ko tax a bokk ci juddul kiraam mooy armée suñu borom
te mbind moom mooy xasida yi dama neel xattu ilaa judal kiram waxaadillah bihim ahla maram suy bind jibril di ko ànd ak moom ci xasida yi di ko bind say ani fil xatti solaxañ soomi loolu xasid lay wax wa nawaral jinaasa kallu soomi sakartuhu bi xalami muxtasiba wal xattu lii xeyran kasiran kasaba sant naa suñu borom sama xalima ngir bind mi jox na ma yiw bare bare xasida la jublu xattu yët yi bu ko Sëñ Tuubaa waxee mi ngi ci jublu xasida yi wax naa xoolal xasida manitir sola Sëñ Tuubaa lu mu wax wajhal xasidati haadihi ka yawmi badrin hindaka wa hindahu sallallahu taala alayhi wa sallam kon sëñ bu nee karaamati xattu yët yi xasida yi la da ci jublu mbokk yi téere xam-xam yii baax na lool waaye la tax Sëñ Tuubaa beroon xasida yi mbokk yi xanaa xamu leen lay defar julli Tuubaa mooy defar julli Ndakaaru moo koy defar Kawlax moo koy defar Tiwaawan kon Sëñ Tuubaa li mu beroon mooy xasida yi moom la ko kenn fekkul lii réalité boo xam ne kenn mënu ko wedd ki jàng Jawharan Nafis fii ak ka jàng Laxdari yu ci Dakar ñoo bokk benn xam-xam allahuma muy barkeel gi Sëñ Tuubaa barkeel ba lu mu laal doyam ak loo laalu Sëñ Tuubaa li tax ñu tuddee ko Xaadimu Rasuul moo ko waxal xam xasida yi la boo demee ci njëlbéenu Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al-busra lu mu wax alhamdulillahi bila nihaaya kama lahu shukru bi xayri xaaya wa salawaatu bi xayri adadi maa salaami ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bahdi fa innani li sil jalaali abdun ñu ne ko mu ne wa xaadimun lil Mustafa ba mu sant yàlla daal ci lu amul jeex delloo yàlla njukkal ci lu amul daytal julli ci yonent bi ci lu amul lim sëlmal ci moom ak ñoom ak xaabaam mu ne daal li xew ba xew daal man jaamu yàlla laa waaye nag di kiy liggéeyal Moustapha ñu mel ne kon li Moustapha loo koy liggéeyee mu ne bil matti wa salaati tulil abadi ci tagg ak julli ci moom kon xas yi day julli ak xas yi tagg yi moo tax Sëñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul loolu moom Sëñ Tuubaa ko wax ku dem ci Muxaddamatul Kubra da nga ko fekk Muxaddamatul Kubra bi nga xam ne sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi te waxante dëgg xasida yi ñoo tax Sëñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul ku dem ci Minanul Baaqil Qadiim na ko fekk Sëñ Tuubaa ne sëñ Basiru ne Sëñ Tuubaa sax nee na xasida Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej te bu Sëñ Tuubaa demutoon ci géej gi wolof nasaraan te kon ñëpp def nii raadu sëñ Musaa Ka wax loolu te loolu waxee Sëñ Tuubaa la ku dem ci Minanul Baaqil Qadiim fekk ko fa xasida Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi te bu dematoon ci géej gi ñu ni ñëpp ay sang ay pol la ñuy tudd kon loolu war su ko tutal war su koo sabantal dafa bokk ci turu xasida yi ak tawaalif Sëñ Tuubaa mu wax tawaalif muy kinaaya ci xasida yi ilaa tawaalif yi yaqudullaha asrar la ilaha illa léegi-léegi kitaabati yi muy kinaaya ci xasida yi léegi-léegi baatu xidma muy kinaaya ci xasida yi lahu saraftu xidmati min asasin su ma lahu xartu fi am fii la fasi kon lii mooy xasida moo tax Sëriñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul xam Sëriñ Tuubaa mi ngi nekk ci xasida yi soo koy jàng di xam loo xam ne nekkul ci téere di xam ci sëriñ bi loo xam ne sa diggante moom la yoonu kenn nekku ci xasida rek la Sëriñ Tuubaa di mooy yëngal aras tax malaaka yi di sàbbaal boo demee ci xasida busraana jam sa sunaa sëñ bi réplisi ko jam sa sunaa busraana sëñ bi dana waxtu sa bihimal xarsul azim maa tasbihi jamihi al malaikati xanaa xamoo ne sëriñ bi def na ci xasida yi sur samaan wal makaan secret espace ak temps sëñ bi def na ko ci xasida yi sur asmaal ilahiya sëñ bi def na ko ci xasida yi sur asmaai rasul sëriñ bi def na ko ci xasida yi sëñ bi def na ci xasida yi ak dafu wal jalbu mooy jooñ ak ñoddi sëñ Tuubaa bi mu ne ba waa ji génn àddina suñu borom dana ko jëwal fii ci man di yaale ak man waaye nag bis ni ko tey ñoddi ak deñ def naa ko ci xasida yi moo nu dese ci sëriñ Tuubaa mooy sëriñ Tuubaa mooy tànk sëriñ Tuubaa mooy jagleeg sëriñ Tuubaa li ko yàlla may yépp def ne ko ci xasida yi wax na ko ci ay jagleem mi ngi ci ay jaar-jaaram mi ngi ci kon mbokk yi xasida mooy li hëpp ci mbindum sëriñ Tuubaa xaq sa nag safaano na ko ko waxee xasida yi ñooy yëngal aras kon sëñ Abdou Lahad maa ngi jégalu ci guddal gi ndax li ma laajoon rëyaay moo toll noonu ñu war cee guddal kon loolu mooy xasida
ndax yu bare bari da nga ko dugalal ko daanaka moom jëm ñu ci jaar sax di ko lëndëm kon dañuy ñëw ci laaj bi ci topp ñaari laaj ci topp ñu xaw a gën te mooy lan mooy jublu sëriñ bi ci xasida yi sëriñ bi def xasida yi moom ñu ci jubluwoon ak masaar yi ak maanaam yi dafa am keneen ko laaj ñaari laaj moo ñu am maanaam jublu sëriñ bi xasida yi ak lan mooy ay dalwaay moom sëriñ jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci laaj boobu ndax kat kuy def lu ne la ngay def am na loo ci jublu te kuy bind ku ne la ngay bind am nga foo ko jëlee bu dee jublu sëriñ bi ci xasida yi la taxoon di bind xasida yi dajaloon naa ci fanweeri yëf loo xam ne bu ci ne Sëriñ Tuubaa ko waxal moom waaye damay ragal gàttaayu waxtu wi dana tax ma tudd ci juróom rek waaye fanweeri yëf la ba ci njëkk mooy sëñ bi nee ne damay bind ngir jëfe ndigal damay bind ngir jëfe ndigal suñ borom moo ko jox ndigal ne ko bindal loolu sëñ Tuubaa ko waxa de nee na xaada li satri al alim al kutuba bi xarqi aadatin waxaala lii uktuba suñ borom mi aji xam moom ma téere yëpp dugal ko ci sama dënn te def ko nag defin mu xotti baax ba noppi na ma bindal kon sëñ Tuubaa da doon bind ngir jëfe ndigal suñu borom waaye da doon bind ngir jëfe ndigal yonte bi karramani xayru baraya bi tubi fii xidmati wallahu yuhli kutubi yonte bi moo ma taralee gën nga mu ne moo ma taralee ne bindal ci li ma liggéey te yàlla mooy yëkkati sama téere yi ñaareel ba sëñ Tuubaa yi ne sama conscience moo ne ma taalifal te bul deng yàlla dana nangu ne nga taalif xaalil lisaan xaal alif bi laa tardin fallaahu minka yaqbila lisaanu xaal bii nag waaye la sëñ Tuubaa lisaanu xaal boobu moo interpellé woon sëñ Tuubaa ci ma xam ne am daa moo ko wax ne ko yaqul lisaanu xaal lii kun xadiman xamaaka xanil akbaare lisaanu xaal boobu moo interpellé sëñ Tuubaa ci ma xam ne am daa bi muy way banaan yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansum fal matxu matxun muxattam téere bu doy waar boobu sëñ Tuubaa la ko taxar di taalif di sos xasiidi yi mooy yeesal diine suñu borom ak défendre suñu borom daxaa xilaami wa midaari sutur tajdiida diinillaahi xaafil atir yasubbu an diinika yaa ilaahi wa xatti wa an xiddi rasuulillaahi défendre diine ak défendre deru yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak dundal sunna ak nag liggéeyal yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daxaa midaadi wa aqlaami li xidmati ihyaau sunnatahu bil xukmi wal xikami moo tax sunna moom ñu ngi ko doole ci xukm ak xikam sagesse ak responsabilité sëñ Tuubaa ne la ma taxoon di bindaal bokk na ca laabire mi ndefi nga jëmmi suñu borom daadni ilal xat an nasihat lil wara li wàcci ladi li xaada ajal wa safa kon fanweer yëf la gàttaay waxtu bi moo tax ñu tudd yooyu doy na bu dee masaadir yi nag moom mooy alxuraan ak sunna sëñ Tuubaa wayul deful ci xasidaam yii ak téeréem yii lu wuteeg alxuraan ak lu wuteeg sunna benn mu jël yaxub alxuraan wala mu jël maxna alxuraan wala mu def iqtibaas ci alxuraan waaye sëñ Tuubaa lu mu wax alxuraan xadis la moo tax mu ne naxu yi yanhul kitaaba wal xadisa wa siina umriya an asa sol xuduusi sama naxu ak sama xarut sama naxu dafa jublu alxuraan ak xadis lu mu jublu ci naxu mooy bindam ak xasidaam yi ba tey sëñ Tuubaa neen yàlla dafa maa jox xel bu leer nañ ñi bu ñu leeralee leer wax yi lub bii mu nóorul mu nawirul bi nóoral wax yi waxaadi nii xeyril xulamil mux yi naaw yi li xeyril wara mislal xaruudi mahan wa kalkali xan jamihil kutubi xat naa la sëñ Tuubaa nee sama naxu ak sama xaruut bu ko jubloo mooy xaside yi ak li mu waay rek dafa jublu gën gi mu def te sama téer sama xol
man Sëñ Tuubaa mën naa wutu mboolem téere yi. Sëñ Tuubaa bokk na ci ay sursam mooy li mu daan bind suñ borom moo koy sax laqana ni fil xatti moxtil wax yi walil janaani saana umriyal mox yi illa ya wajahal ujura wal jasaa mulhimu nii fi maa kati rajasaa. Sëñ Tuubaa li ëpp li mu bind ajas la nee na suñu borom jox na ma fay ak yool bi ci li nga xam ne moo ma ko inkeewal moo ma ko ilham ma bind ko tamuy rajas. waaye bokk na ci masaadu Sëñ Tuubaa ay sursam mooy day bind di recopier ci lawhul mahfuus aktubu naaxilan min allawhi wa min xalami wa fi xuruufi la umi. loolu xanaa leen kitaabati min lawhi rabbi tanxul laa yamtari fiiha nabihun yaqin ku yow bana jar doo werante ne ñu dem Sëñ Tuubaa ñoom ci xasit Sëñ Tuubaa yi ci lawhul mahfuus dañ ko toxalee. am na xasida yooyu sax Sëñ Tuubaa dane xasida yii maanaa bi maa ngi ko toxalee ci lawhul mahfuus mooy xasida fa taqabbalahaa rabbuhaa lu mu wax kataba llaahu taala anna haadihi al-xasida min kalaami naasinihaa lafzan min al-lawhil mahfuus maanaan xasida min al-lawhil mahfuus loolu la ca wax. waaye bokk na ca source Sëñ Tuubaa mooy Jibriil day ànd ak Sëñ Tuubaa ci li muy bind di ko épaulé di ko dëgëral. sayyaani fil xatti sul aysuumi wa nawwaral jinaasa kallusuumi raafaqani tahyiidu sul aysuumi asmaana iqdaami mahal lusuumi loolu moom xasida yi la. waajahani tahyiidu sul aysuumi musarrafu fi qidami lusuumi loolu xasida yi la. madadu sil buraaqi wal xaysuumi nawara xurbatiya bil lusuumi waajahani tahyiidu sil aysuumi fi nasmi wan nasri mahal lusuumi. waaye yemul foofu de Sëñ Tuubaa bokk na ci samay source mooy waa ahlu badrin dañuy ànd ak man bu pare dëpp ak man ci li may bind. raafaqani fil xatti ahlu badrin saadahumul baaqi ihtilaal xadri waafaqani fil xatti ahlu badrin xalal jamii ajru muhlil xadri. ba noppi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag ànd ak moom rikk la am nañu arab jox ko ko ànd ak moom ci li muy bind. yaquudu lil jinaasa xayru naasi mahal lusuumi taarikil xanaasi. xoolal bay bi ci mawaahibu naa fi madahi saafi salli wa sallim xalal mukallim wa dóoru yaxsir wasanu haay nga xam ne Sëñ Tuubaa yonent bi yàlla ñoo ko mos a bay doo sëñ Musaa Ka wax na ko su bindee ba noppi nag yonent bi mooy ñëw di ko corrigé. boo demee ci minhul miski fil xawaarixil makki yi nee na dafa am benn bis sëñ Mouhamadou Dagal nee na Sëñ Tuubaa moo ma ko nettali wa minha maa axbarani bihi radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi daf ko ñëwee benn guddi digal ko mu soppi aw bayit te bayit ba kat mi ngi nekkoon ci gën gaa rafetu nekkin ci bayit bu rafet la. loolu mooy bayit ma xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamuhu ila allati lawhaluhu wa xalamu. yonent bi changé na ko bayit bi ne ko defal xaasa rasulullahi maa lam yaxlami ila alladi xaatabahu bi kalimi. kon Sëñ Tuubaa lii mooy ay sursam la ko taxoon di bind mooy lee mat na fanweeri yëf waaye gàtt waxtu bi moo tax ma tudd juróom yi sëriñ Abdul Ahad. ak Benno FM ak Touba Fall ak Almouridiya TV ñu fàttali ne Almouridiya waa Mouridiya muy Hizbut Tarqiyyah donc dañ baaxoon ko def ci kaw yi fii lañ koy def si tey ci kàddu yi incha allah kon mu mel ni rek Cheikh Amadou Bachir ñu jaar sax ñu toppaat ci ñi nga waxoon ngir diggante waxtu ndax laaj nañu ko bari lool dañuy ñëw rek ci laaju ñeenteel bi ak juróomeel bi ndax dafa am ko wax ne
ginnaaw bi ñu leeralee jublu sëriñ bi ak ay jalluwaay da nga wax ne li ci jublu rek mooy laa biire jullit ñi def ko ngir ñaan ak tagg yonent bi ak sant ak yooyu ci wax yëpp bi loolu lépp amee nag mbokk mi day wax ne ndax sëriñ bi dafa digle ñuy jàng xasida yi wala sëriñ bi diglewu mu liggéey ci dégg di ko jàng ak itam bu fekkee ne sëriñ bi ko digle dafa am xasida yu ñu war a jàng ak yu ñu war a jàng wala yëpp la ñu war a jàng. jërëjëf yëpp laxat ci laaj yooyu mbokk mi laaj waaw sëñ bi moo digle jàng xasida ci digtin yu bari ci formule yu bari yu wute danañ indi yëpp xanaa xamul ne sëñ bi wax gi mu wax njariñal xasida rek xel la ci digle ñu jàng xasida ndax saa yoo waxee dara wax njariñ la bëgg nga ko dem ci njariñ la njariñoo ko waaye sëñ bi ñaan gi muy ñaanal ci ak xasida ne ku ko jàngal yàlla nga am nangam na nga am tax dari loolu formule la ci digle ñu jàng xasida gi xoolal li mu waxtu mu wax bu naa fi ginnaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahiim allahumma ya akramu salli ala sayyidina muhammadil faatihi lima ughliqa ba mu jeex wajhal haadihi al amdaa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daaimati wa farrix biha rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam haysu quriyat aw kutibat aw nutir ilayha abadan amin ya rabbal alamin sëñ bi bu déglu ñu jàng ko du ne haysu quriyat wax ne wajhalha bi ma taraxanaa biha xuurul xiinu wal wildaanu fi jannati lati wa'ida al muttaquuna wajhalha min ahabi sukri ilayka wa ilayhi alayhi salaam waaye ba mu demee ba ci mu jëntal ba tarjumaan bi mu jóge allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrih bi hadihi al mansumati gis nga fii al mansumati la wax te xasida la ci jublu moo tax ay mansuma ak ay makaade sëñ bi jublu ci xasida wala jublu ci xasida donc jar naa tey fii moom bi hadihi al mansumati la wax te xasida ak mu wax la jublu fii kulli waxtin wa hiin abadan amin waaye li ma taxoon a jóg nag mooy wa habli naas biha ridaakal akbari fii kulli harfin minha ki way xasida gi daal na nga ko may ci arab bu jëne sa ngërëm li gën a màgg yow suñu borom waaye nag wa habli kulli man yaqraha saxaat daal képp koy jàng na nga ko may taxaj ñaari kër yi loolu kay formule la ci digle ñu jàng xasida gi sëñ bi wut gi mu wutoon ñu koy jàngal xasida loola digle lañ jàng xasida bokkoon na ci ñi ko doon jàngal sëñ Ibra Buuba Fall nga xam ne bokkoon na ci njëlbéen ci waa sëñ Daaru Asan Njaay daan ko wayal ay xasida am lu njëkk mu ñëw ci sëñ bi ba mu ñëwee ci sëñ bi da koo digal lépp lu mu newoon mu bàyyi ko te féetewoo jàng xasida rek képp dong nag daal ne ko yàlla ba mu lay bind sama xasida yi tax mbokk yi nekk yàlla am na ku mu bind ngir xasida sëñ Tuubaa waaw li ëpp naa sàggane yàlla lu mu bind ni mu fonkee doomu aadama bind doomu aadama ngir xasida yi te lii wax sëñ Tuubaa la am na bis moom sëñ Ibra Fall boobu moomu mu jàngal sëñ Tuubaa ak xasida ba sëñ Tuubaa génn ñamu àjjana jox ko allahu akbar génn ñamu àjjana jox ko sëñ bi xasida ëpp naa waay fal ëpp naa moke ëpp naa koke ñàkk xam rek la bokk na ci ñooñu ku ñu wax ibnu buna faal algaraj yi daana jàngal sëñ Tuubaa buna moom keroog bi mu génnee àddina boo demee ci minihul miskiya fil xawaalif ba kenn ko fekk li muy bëgg a wax keroog bi mu génnee àddina sëñ Tuubaa dane fañ ko denc daal suñu borom jox na ko ci ay yool yoo xam ne nii waa armeel yëpp bég nañ ñi ci armeel yi góor ak jigéen yëpp bég nañ ci buna moomu ñëw gi mu ñëw ci armeel yi te mbégte moomu nag bu fi ñoo am mbégte mu mel noonu te mbég moomu nag doog ba mukk ku daan jàngal sëñ Tuubaa faatu ñu denc ko ci armeel sëñ Tuubaa ne ko yàlla jox na ko ci yool yoo xam ne tax na waa armeel yëpp mbég moo xam ne mosuñu ko bég te mbég mi doog mukk ngir lan ñëw gi mu ñëw ci moom jàngkatu xasida boobu mbokk yi kon jàngkatu xasida ëpp naa moo koy de ëpp naa fooyee de du lu tuuti de mu teg ci ne wa axraja lahu xamisan abyad wa axbara anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa allati kasaahu mu génn ab yëre bu weex ne nañ ko war a baale yëre bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox mbokk yi yonent bi da jox na jàngkatu xasida amul loolu xanaa récompense la kooku de xanaa tëriwul jàng xasida kon waaye xoolal li Sëñ Tuubaa wax
fan yu ma chixta xinda xiraati xasidan ma min xasaidi fa innaka tajidu insha allah in kaana bi ma xultu baxda xuruji min jolof aw xultuhu fi tilka sanata xabla alxuruji xubayla alxuruji wa amma alxasaid lati xablaha falaa sëñ Tuubaa wax gi mu wax ne fasal yéene la sopp saa yooyu jàng sama xasida kooku xanaa jàng lu ma xasida bu fekkoon jàng lu wut xasida du ne kon yéene la sopp booy jàng sama xasida ki daan la fasal kay yéene la sopp da nga ko xam kooku kay daa digle jàng xasida xoolal xasida jum tënkee xaama shahid naa bi karamin wax naa la ñett nag li ëpp ci borom xam ne dañu koy jaawale xaama shahid naa bi karamin xaama shahid naa karaman xaama shahidoo lii karamuhu ñett la lépp mi ngi ci bindum Sëñ Tuubaa fukki bayt ak ñaar xonsoo bi rabbikum min allahiini fallaahu xayru xaafisin muhin a tàmbale Sëñ Tuubaa nee na ba ma ko njëkkee way li tax ma way ko mooy xam ne waaye ñaareel ba dama ko way ci ndigalu yàlla ak ndigalu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo ma digal ne naa ko wattu naa ko mokkal man Sëñ Tuubaa ak képp ko nag ko xam ne bëggal naa ko taxe àdduna ak àllaaxira looy wattu koy xanaa da nga ko mokkal dootu ko rek mokkal ko looy mokkal looy wattu dootu ko rek mokkal ko xanaa da nga ko jàng kon koy loolu digle jàng xasida la soo demee ci diwaanu majmuha al mustamiratu ala ajwibati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi paas ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent nee na dafa am benn bis Sëñ Tuubaa génn woo benn waay yoo xam ni dafa baaxoon a jàngal Sëñ Tuubaa xasida lu bare bare wa xaraja saata yawmin li liqaa'i naasi wa daxaa rajulan xatta xamada lil qiraati li kathirin min alxasaayidi hinda xuruujihi bi isnin minhu radiyallaahu taala anhu ismuhu Mahmoud Fall fa amaru bi qiraati yaa xayra dayfin falammaa atamahaa ba dañu jeexee neen sëñ bi Sëñ Tuubaa dafa génn bis ngir dajeeg nit ñi woo ko xam nag dafa baaxoon saa yu sëñ bi génnee mu jàng xasida lu baree bare te loolu nag ci ndigal Sëñ Tuubaa la sëñ bee ko digal nag mu jàng xasida yaa xayra dayfin kon kay sëñ bi digal na jàng xasida yaa xayra dayfin ba mu jeexee sëñ bi ne ko jàngal doomu ndeyam ja mokkum xarom ba mooy ban mooy yaasal bu saaraati bañ pare Sëñ Tuubaa ne xasida gu njëkk yaa xayra dayfin ba ma koy way ca géej gi la dañ ne taafeer rek weeru koor weeru feeñ rek ma tàmbale yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi waaye yu deex yooyu nee na bi ma woowee weeru koor yi ba mu jeex ñu ne taafeer weeru koor yi fer na nee na ma waaye yaasal bu saaraati waaye Sëñ Tuubaa ne diggante ñaari yaay yooyu gisuma fi lañ togg classé masaar gi moom mënuñu ko allahu akbar maa anni lam ara bi ayni matbuxan fi l muddati allati bayna al yaa ayni mu ne wa haasa shay'un xalil na mimma tadamathu albahriyaat mooy xasiday géej gi sëñ sax tudd na fii albahriyaat te jublu ci xasida yi moo tax xasida dañuy bëri ay dàkkantal ku deful ndànk danañ la nax mimma tadamathu albahriyaat ay xasaay albahriyaat boo demee ci Irwaa'ul Nadiim bu Cheikh Mouhamad Lamine Dagana ci xew-xewu Daaru Manaan bi mu ne ci bis yooyu leen sëñ bi génne xit'atun ajiba gis nga mag ñi xit'atun ajiba la wax waxul xasida de parce que rab yi may matul fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw juróom-ñeenti bayit la mu ne kon leen génne xit'atun ajiba parce que tuddee ko xasida ñun ñooy wax rab yi may xasida waaye xitna la mag ñi ñoom ràññee nañ waxaala in xuriat bayna aydil jaysi fala shay'an tasmaxuuna aw tarawna mimma yusuukum wa hiya murattabatun min xurufi rahmaani rahim mu ne daal xasida gi bu ngeen ko jàngee bu arme bi ñëwee bu ngeen ko jàngee du ngeen gis du ngeen dégg lu leen naqari ndeke kon am na xasida gu ñu jàng te ngir doo dégg doo gis lu la naqari lii de ku dem ci Irwaan ñoom fekk ko fa waaw kon jar na jàng xasida Cheikh ma am ñu gën a tekki ne sama mbokk ku ñu wax Muhammad ibnu Ali al Yaqubi ñu gën koo xam ci maas gi ci Muhammad Touba gaa yi dañu bañ ko dàkkantele xasida am na mag mu dàkkantele Touba de ñu koy wax Muhammad Touba doon jàngkatu xasida ngir dafa taxaw nag Sëñ Touba ak wa kasratu sikri wa kasratu dikri bil haylalati wa kasrati xiraati xasaa'idi seyxi nee dafa bari lu mu doon tudd yàlla
di wax laa ilaaha illallaah waaye dafa bari lu mu doon jàng xasida mbokk yi nekk am na mag mu bari lu mu doon jàng xasida ñu koy wax Mouhamadou Touba gaa yaa ngi dàq loolu waaye am na de lii ku dem ci irwaaw dem fekk fa li mu laa samati sayxa biha wa kasrati dikri bil haylalati wa kasrati xiraati xasaidi sayxi waaye am na lu gën a yéeme loolu sax dégg naa ñuy dàq naan mag ñi moom daawuñu jàng xasida lu bari loolu de wuute na ak li am ci boo demee ci téere bu ñuy wax an nubsatul mubaarakatu an nubsatul mubaarakatu Cheikh Mouhamadou Dagana moo ko bind lu baree bare noonu ci lu mu wax dane sëñ Tuubaa ma ngi ca passe 10 wala passe 15 ma ngi ca mu ne sëñ Mbàkke Buso moo wax ne murid yi ñu toppoon sëñ Tuubaa ñetti xaaj la mu ne xaaj bu njëkk ma ne ñoom ñoo ci gën a doy waar ñoo ci gën a yéeme waaye nee na sëñ bi li fekk Mamadou Anta diir bi Mamadou Anta Sali sëñ bi sampul dara taxawulul dara bi Mamadou Anta Sali wàcc bi liggéey ci atum 1300 ci gàddaay bi junni at ak ñetti téeméer sëñ bi sax ci jàngale diirub at ginnaaw ba at moom matee nag la woo taalib yi na leen man saxibanaa lil xiraati faxat fal yantur bi nes yi ay nay xam ku ànd nag man ñun ngir jàng képp rekk dong na xool fu ko neex mu jëm ku ànd ak ñun nag bëgg lañu bëgg xemem lañu xemem na ñëw ñu ànd dem ba ma waxee noonu mbooloo mi warante ci diggante toog ak dem mu ne nag fa mbiru mujjee mooy am saxabal jull wa baqiyal xul ñëpp dem ñu néew des fa waaye nag mu ne wasaara bihim xalaa min haaji riyaadi gis nga ñu néew ñoo ñoo desoon sëñ Tuubaa da ànd ak ñoom ci tàggatu ci lan bi taj wi tàggatu ci xiif bu metti wal istiqdaamil kasiir ak liggéey bu metti wal xamli ala dikril kasiir bil haylalati wal xasaidi wa diwaamu taxaariti jox leen lu ñu sëf lu bari ci tudd yàlla ci laa ilaaha illallaah waaye sëf leen lu bari ci jàng xasida lii boo demee ci at mubaarak da nga ko fekk sëñ ma xam ñu daan ne ci la waxee sëñ Mbàkke Buso kon mag ñi sëñ Tuubaa daan ànd ak ñoom ci jàng xasida lu bari rawatina ba yoon bi dafa ko sasu loolu nag kon ku ko bëgg a weddi xanaa da ngaa jàngoon at mubaarak ko banaan mag ñi daawul jàng xasida lu bari wa sayu bi sayu yuskaru moo tax ma dugal loolu waaye nañ dellu ci lañ nekkoon ci mooy xew-xewu Daaru Manaan bi nee na Mouhamadou Touba moomu nee na sëñ Touba bi mu bindee xasida rabbi bi maa yeesul asaan xat fa jaa daf maa jox ndigal ne ma naa ko wattu balaa arba bi agsi nee na ma wattu ko nee na ba arba bi agsee nag daf maa ko sëñ Touba daf maa woo ne ma jàng ko jëkkëran yëkkati waxuma la jàng yàlla waaye sëñ Touba fii moom dafay dégg jàng sax yëkkati nag nee na fa xaraxtuhaa kal muaddani damaa jàng xasida maa ngi comme kuy nodd ni bàyyi taala mi doon te yëkkati ca kaw wa karartuhaa naxwa salaasa loolu moom danañ ci ñëw nee na sëñ bi dama doy na kon mbir mi mën na kon kay foofu sëñ bi dégg nañ am na ku digal mu jàng xasida ma rabbi bi mayetul xoolal man la ba sifaay sax yaa man yore mu dafa kul daakee la wax falaatu faarix man la ba sifaa wa dum alayhi fil masa wa sabaa wa axlisan alayhi transfert falaa kay yow mi sàkku jañ bépp lor bul tàqali fa man la ba sifaa nang sax suba ngoon kay kooku kay jàng na xasida donte ay wax am na ci am ñoo xam ne sëñ bi maxanaa bi la wax am kenn ko way waaye isuguma tamit tegtal bu wir ci ne sëñ bi deful lii kon kay foofu sëñ bi jàngul na xasida waaye ba tey feneen sëñ bi wax du mu wax ne wa man araada an yantafia fi dunia wal axira fal yajtahid fii maa katabtu fii baxayta mut si xaama saxinaa bi karamin ba wax ji àgg kay ku bëgg njëriñal àddina ak alaxira nanga farlu ci li ma bind ginnaaw xaama saxinaa farlu mooy lan bas fu nuuf si sa kemtulaay kattan yépp nga def ko ci loolu loolu kay soññee la ci jàng alxuraan kon nañ farlu ci soññee la ci jàng xasida nañ farlu ci jàng xasida sëñ Tuubaa diglu foofu loolu kon kay diglu na foofu jàng xasida te al ijtihaad gi mu wax fa lay ceeb ijtihaad mooy bas doon wus si sa kemtulaay kattan nga joxe ko ngir jàng lim bind te loolu xasida yi la sëñ bi sax digle la jàng xasida ci
ci xeymam loo nit ñi ci xasida di wane ngëneel ak njariñ yi xasida bi nekk moo tax bari na xasida googu sëñ bi di ñaanal ku koy jàng mu am saxat daari ne àgg sax bay ñaan ay xasida yi day ñaan ku koy jàng da nga am wilaaya waqbal bi jaahi tihil bidaaya wa hab liman yaqruhu wilaaya loolu ma nga ko wax ci bidaaya si xidma ak mafaatil bisir bu mag ba ak am wax ci nuru daari war wàccaal xuruufa bu saaraatin tuniiru xalba la si bihaa yu suli yaamu niru war fax liman bihaa yu suli dikra wajbir lahu la xaatira wasrax sadra sëñ Tuubaa bu dee may ñaan ci kuy jàng ma faatil bisiri kay na yàlla leeral sa xol te yàlla na la may aw tur te ubbi sa dënn kay kii kay bëgg na ko jàng xasida googu su ko bëggutoon du ñaan ko jàng xasida googu waaw waaw kon jeex na ma lee ko jàng ma di ko jàng bu benn bi ñëw mu ma kaay wax ma li la wax xaadimaa toon ma di ko wax waxi génn kon daal di tàng génn nii dama def waxuma la waxi génn waaw lu mu la woon saa iran laa lay laaj loolu war ngaa xam ne li nga wax ni lépp a ngi ci xasaay bi loolu leer na allahu akbar wala sal xabaru kal xiyaani kon lu ñuy xibaar bu ko tëg li nga jàkkaarloo am na ci xasida yooyu Sëñ Tuubaa ñaanal na ku ko mokkal am saxaat daarin yenn yi ku koy jàng am saxaat daarin yenn yi ku ko mokkal yàlla musal la seytaane xoolal haadihi abyaatun naafihatun munjiyaatun fi dil xan yii ay bayit la kay yu jariñ di musli àddina ak alaxira moo tàmbali allahu muhammadu moom la ko tënkee allahu afdalu man fil xawfi xat la jaa lahu wa akram man bi suuli xat fa jaa am na ci bayit yoo xam ne Sëñ Tuubaa dane man xafisaha laa yuxwihi muxwin xataa yadxulul jannata lati udxoona ku ko mokkal daal seytaane mënu laa beewloo ba kenn nga dugg àjjana moom na nga ko tënkee allahu muhammadu moo tàmbali ila siwaaya bi shaqaayi xat sahaba kulla lahinin laa ara man nahaba kon sëñ bi digal na nekk jàng xasida sëñ bi nee na te nett li bu wér na ngeen fonk julli bu ñuy boole julli ñi bu ñuy lim julli ñi boole leen ci na ngeen fonk jàng alxuraan bu ñuy lim ñooñu yàlla boole leen ci na ngeen sax ci jàng sama xasida yi bu ñuy lim sama ñooñ boole leen ci na ngeen sax ci liggéey moo tax ngeen mën a boole ñeenti yëpp kay kon kay foofu Sëñ Tuubaa di fa jàng xasida yi lépp lu tax a bokk ci ñooñ Sëñ Tuubaa ku yàq Sëñ Tuubaa kay la lay may loolu da nga ko fonk da nga ko jàpp da nga ko téye da nga ko wormaal te mooy jàng xasida yi loolu leer na xoolal fulku njaarim bi fulku bi ñuy jàng njaarim gaa yi moom dañuy bañ ko jàng ku def bi su xasida Sëñ Muntaxaa dem daa mel ne weeru xasida la def fulku bii moom jóge Tuubaa dem njaarim te fulku bi doo nga yóbbu la ngor bi yëpp nga toog déglu kuy jàng xasida moom du bisu xasida la xanaa weeru xasida xoolal fulku njaarim bii sëriñ bi moo ko njëkk a tàmbali ci nekkam daana ko def sëriñ Mouhamadou Diop Dagana moo ko doon jàng ci kanamu sëñ bi moo ko doon tànnal ay xasida yi mu jàng ginnaaw bi sëñ bi laqoo doomam sëriñ Basiiru jël loolu wutal ko waxtu bu précise dajale xasida yooyu sëñ bi waa daan jàngaloo sax Mouhamadou Dagana ñu di ko jàng loolu mooy li Muntaxa Géey di jàng bi ci des nag Cheikh Abdou Lahad bi muy Sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Moustapha Bassirou ne ko dañ koy jàng ma barkeel ko ci liggéey bi boo demee ci téere bu ñuy wax jawaamihal kalim fi ma warada xanil xabdil xadim min ulumin wa hikma muy téere boo xam ne ku ñuy wax sëñ Silla ibnu uxtu Seex moo ko bind di mag mu Sëñ Tuubaa yaroon page 53 nee dafa am bis boo xam ne dañ maa yéegi ba jege asamaan ci ndigalu suñu borom Sëñ Tuubaa nee na damaa yëkkatiku di yëkkatiku ba jege lool asamaan nee na suñu borom diyaale man foofu loo xam ne nii du ma ko wax ci àdduna damaa ci sant yàlla rek borom téere bi di Mouhamad Sil ñu gën ko xam ci Sëriñ Sil mu ne nag yëkkati googu may wax nag du mbirum baatin de yëkkati saaxir laa wax denn li ciy firnde mooy noddukat bi dafa nodd waxtu gee sëñ bi yéexe ñëw ñu di ko xaar ngir xamuñu fa mu fàddoo ñu toog diir bu yàgg sëñ bi ñëwul ñu nodd ñaareel nodd sëñ bi ñëwul ñu toog lu yàgg ñu nodd ñetti noddeel
sëñ bi ñëwul nee na faduhiya li saalika xilmaanun taxawadul qiraata li kasirin min al xasaidi fi baadi al awqaati bi isni min radiyallahu anhu ñu woo ay xale yoo xam ne ñoo baaxoon jàng lu baree bare ci xasidaam yi ci yenn waxtu yi ci ndigalam kon ndeke jamono Sëñ Tuubaa am na xale yu daan jàng xasida ci ndigalam rawatina sax ci jàkk waaw mu ne warubama sax yeddaxoo nag baxdu xaasatihi lil istimaa indahum léeg-léegi sax mu woo nag sax ñenn ñi ko jege ngir ñu déglu xale yooyu Sëñ Tuubaa mooy def loolu xanaa lii xam naa du roog bisu xasida yi nag ku toog di jàng nit ñi di la déglu wala ngay durus mu ne wa yubassiruhum nag ay tafsirin maa xaayatil farahi bi nafsi di leen bigal nag fu mbig li mën a yam ànd ak loolu moom mu bég lool belli ci boppam moom Sëñ Tuubaa kon xasida yi kenn daan bégloo Sëñ Tuubaa nee na nag biñ defee loolu nag ba noppi sëñ bi soog a ñëw ci jàkka ji wala xale yi bu ñu ñëwee ci biir jàkka ji xale maa daxalu masjida li ijaabati da'wati xale yi ba ñu duggee ci jàkka ji mbokk yi nekk kon jàkka Sëñ Tuubaa ci biir jàkka ji daañu fa jàng xasida nee na fa amarahum as-sanadu Seyxuna Masamba Mbàkke radiyallaahu anhu bil qiraati sëñ Masamba digge leen ñu jàng fasarahum fiihaa ñu sóobu ci njàng mi xataa atammu maa kaana yaqra'uuna bi hadrati yi xam bañ jàng lañ daan jàng ci kanamu Sëñ Tuubaa mbokk yi nekk mag ñi toog nañ nodd di xaar Sëñ Tuubaa julliwuñ Sëñ Tuubaa ñu woo ñu jàng xasida ñu jàng xasida lii de ko dem téer sëñ si fekk ko kii da xanaa moom ñii da xanaa daawuñu tere jàng xasida moom waaw jàng ci biir jàkka ci jàkka Sëñ Tuubaa te moo ne dëkk bii nag di Tuubaa am na jàkka yoo xam ne dañu fay tere ko jàng xasida was sa yu bi sa yuskur danañ ci ñëw dëkk bii am na fi jàkka yoo xam ne dañuy tere ko jàng xasida xanaa kay loolu la ñu war a lijjanti ba noppi soo ko lijjanti jàng ko xasida yi nee na bañ jàngee loolu ba nokk na nee na nit ñi na xaw a jaaxle ñeen ñi daal dem ñibbi seen kër ba jàkka ji ñu néew a ca des sëñ si la nee na man ci ñu néew ñooñu laa bokkoon nee na ba demee ba lépp ci guddi gi dem sëñ bi soo ko ñëw nee na ñu liqaam sëñ bi jiite julli ba mu jullee ba noppi mu ne nañ toog xaar nee na ñu toog xaar kem li mu def subhanallah alhamdulilah allah akbar sëñ bi ubbi bunt bi laaj ab bant daal di wax ne li tax may yeex a julli si mooy ba ma jullee timis ba noppi dañ maa digal ne ma demal barab sàngam ci kër gi nee na ba ma àggee foofu toog rek diir su gàtt rek foofu laa la ñu indi mel ni ab bant wala buum bu toll ak bant boobu nee na ma jàpp ci di yéeg ba sama digganteeg asamaan mi ngi toll ak ñaar fukki xasab te lii kat borom téere bi nee na du baatin de nee na zahir la mu ne foofu laa leen jugee nag ñëw fii jiit leen timis jiit leen gee borom téere bi nee na sëñ Sylla nee na am ku nekkoon foofu ci ñu jege Sëñ Tuubaa ñu koy wax sëñ Seex Xari Jàng nijaayu sëñ Basiru la mu ne ko man de xaw tuuti mu ubbi bunt bi ngir fekk si la ci biir jël si la mu ne ko law talabtanii fi dunyaa lam tajidnii soo ma wër ci àdduna doo ma gis nee na mu ne waxaala aydan rajulun min saarati bayaadin ismuhu Abu Madyana xulhu bil arabiyya nee na benn naar bu fa nekkoon benn waaju yoo xam ne ab naar dafa nekkoon ne li nga wax ko ci arab Sëñ Tuubaa wax ko ci arab naar bi ne ko kayfa si'aabuka ila samaa'i bi ruuhi saabta ilayha am bi jismi dama bëgg daal xam dem nga doon dem ci asamaan si ruuli woon wala yaram Sëñ Tuubaa ne ko bir ruuhi wal jismi kama ra'aytumuuni sama ruux gii ak sama yaram bii ñi ngeen ma gisee noonu laa demoon ci asamaan waaye la tax may nekk xisa bi rek mooy xale yooyu ñëwoon ci biir jàkka ji ñu jàng xasida ñu xam ne kon am na xale yu newoon ci Sëñ Tuubaa lay seen ñu te mooy jàng xasida kon kay kooku daa jàng lu xasida allahu akbar am na bis boo xam ne nii sëñ bi daa dégg ñu jàng xasida Jazbul Xuluub ñu jàng ci ba àgg ci wan fajaral naaw annabiir min yaddi fi takarumi Sëñ Tuubaa ngi toog ñuy jàng ba agsi foofu kat mooy Sëñ Tuubaa di waxee xar baax boo xam ne yonent bi moo ko defoon mooy ndox ball woon ci loxo ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu agsee foofu rek loxo Sëñ Tuubaa ndox na ci xel bi ba taali bi ñu di ko dégg bu mu la jaaxal nag ndax lu ab yoon def muy sa dagan na ab wali def ko muy karaama loolu Sëñ Tuubaa ko wax
am na bi sëñ Tuubaa di kuy jàng xasida gis bu ba àgg ci xat xaama xayrul basari wasta xiyaar sumari ila dawit takaburi kalbadri wasta anjumi sëñ Tuubaa ne bërit ne ku wax loolu ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax mu ne damaa yaakaaroon kenn da ko wax ba rawuñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xasida dañ ko xamul am na lu wér lu jógee ci am laal te mag ñu bari xamoon nañ ko muy aw bayit bu nekk ci xasida Jasbul Xulóob ku ko wax ci kanamu fa ñu robee ab néew waa ahlu badrin teew ca rob ba sallim xalaa badrin jàllaa du jul xulóob xalaa sawil maqaama xulaa bi waasa bi sëñ Lahat nee na ku fekkee ab janaasa nga wax ko fa waa ahlu badrin dañ teew lool danañ teew rob boobu am na ci bayit boo xam ne moom ci jës bu am na ku toog fii ku ñu wax sëñ Mouhamadou Ndiaye moom xam na ko lu gaaw la ci génn nit kaso saa yoo jàngee xasida bi ak si foofu nga baa moo tudd kooko génn kaso léegi kon sëñ Tuubaa daraan jàng xasida waxuma la sax digle xasida waaye sëñ Tuubaa daraan jàng xasida di digal murit ñu jàng xasida sëñ Tuubaa daraan yëkkati xasida ñi ko murit yëkkati bi mu nekkee ci géej gi ak bi mu ñëwee daaji Mawaahibu Naafi bii nga xam ne sëñ Saliou nee na ko man sa murit saa di wér na mooy daaju sëñ waa sëñ Sàmba yi sëñ Moussa moom moo njëkk a dégg sëñ Tuubaa di ko yëkkati ak guddi mu koy jàngal ba sëñ Moussa Mba xëyee xibaar ko taalibe daaj ko ci kanam sëñ bi loolu yéem ko lool ne leen ci malaaka yi daa ko dégg nekk malaaka yi sax dañu jàng xasida mbokk yi xasida sëñ bi daana ko bind sax di ko naan di raayoo ndox ma daana sax jël ay xasida di digal ñu koy sulaale ak ay néew loolu sëñ bi def na ko ak sëñ Basiru si sa jaxa ak sëñ ma Fatim Sylla ak ñu bari bari ku dem ci Minhul Miski fil Xawaarixil Mbàkke yi fekk ko fa yemul sax foofu sëñ bi yemul ci bind xasida di ko naan di raayoo ndox ma di digal ñu koy jàng di ko xëy moom loo amoon ay jàngkat yu bari sëñ bi yemul loolu sax sëñ bi sax daa àggoon bay jàngaloo waa barsàq mi waa këram yi waajur doom yi di leen jàngaloo xasida wakkaane xaqan bii ñuy jàng sëñ bi daante ñu ci kees waa barsàq yi di ko yëkkat sëñ bi di dégg baamu yooyu ngay dégg asabta foroni si waanaa yooyu ngay dégg sëñ bi moo daan digal waa barsàq yi di ko baamu bañ koy bind waxuma la loolu sax waaye xasida ko jaay maraaxib soxna ma Marema Jaxate jàng na ko ci kanamu sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa yëkkati moom jox ko tàngal kafe tàngal ataaya jox ko kooku xanaa kon ba ñu ko jàng xasida ñu ñëw ci xasida ndax lu ñu war a jàng xasida yëpp lu ñu war a jàngale am lu ñu war a jàngal loolu moom laaj bu gudd la loolu dafay laaj nga xam sëriñ bi xaaj gi mu xaaj xasaayid yi ñu bari dañ ciy daal ak xaaj bi ne lu mu ci wax ay jamono ak lu mu ci waxaat ceeg mu jëm maanaam sopp gu ci am sëñ bi moo xaaj xasida yi ñetti xaaj bu dee nag bi nga xam daal moo ko dajale lu mel ne xisnul abraar mawaahibul duhaawul kabir mawaahibur rahmaan safis amaan yépp sëñ bi ko dajale ak mañ ma ko nóoree bi waaye nag li ci ëpp ci xasit nag mooy yi mu fent nga xam ne yow banaatu fikri say xalaat kenn fekk ko ci yooyu mu ëpp matlaba shifaa yi bidaayatul xidma muqaddamatul xidma muqaddamatul amdaa jaalibul manaaxib matlabul fawzayni taysirul xasiid yooyu yëpp ci xeet yooyu la sëñ bi nag moo xaajal boo xam ne xasiida ñetti xaaj bu njëkk ba mooy la jiitu géej moo tàmbalee ci assasine 1301 ci gàddaay bi du sori 1882 ñu ma amal ante na lewee ba ci déwén sa ba ci jay sachin ba at muy dem ci géej gi nga xam ne kon mujj bay sachin la loolu fukki at la ak ñaar loolu mooy benn xaaj bi mooy lu jiitu géej gi bidaayatul xidma ci la bokk muqaddamatul xidma alaa man alayha sakawtu seen yéni tonfatu ma la faw say ni ma la si fàyyi mu faati si bu njëkk ba jes bu njëkk ba muqaddamaat bu njëkk ba yooyu yëpp ci la bokk yii nag sëñ bi wax ay jamono ne wa anna maa xablaha min al makaatibi falam yuqbal minhu shay'un la ko jiitu ci mbind mi nanguwuñ ci dara xanaa sëñ bi kay bu fa duggoon téere xam-xam yi kon ay jawhar la fi ak yooyu war si ko jàng ndax nanga su ko
kon fii sëñ bi muy wax makaati bi xasida la ci jublu waaye jubluwu ci yële ndax kon day mel ne kon yeew da su ko jàng kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ay jamono sëñ bi gën a nanguwuñ ko waaye sëñ bi dem na ba dem nangu nañ ko moo waxal boo xam ne li balsasin min asasin xabilta xasaidi kama laha bajalta li tàmbali asas ba ci balsasin 1332 muy at mi si at gën a àddina nee na nangu nga sama xasiid yi yëpp màggal nga ko yemoo ci nangu ko waaye danga koo màggal te kat moo waxoon li tàmbali asasin ba ca gees si nangu su ko fii li mujj waxaat mooy nangu na ko mag nag bu waxee ñaari wax xool ba mujj nga jàpp ko la mujj wax mooy dëgg ci moom teyit nit yàlla day dox nitu yàlla day dox teyit mën naa dugg ci xasanaatu abraar sayyi'aatul muqarrabiina rafaxa maa katabtuhu min asasin rafaxa sukuuri fi imtihaani mahasin la ma bindoon tàmbale ko asasin nangu ko nangu yëkkati ko loolu ba kañ nangu sant ba ca mujjug mahasin loolu njaareel la nga xam ne sëñ bi juróomi at la fi defaat xabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fi saaka xaamal asasin ak rafaxa maa katabtuhu min asasin munabbihan fi rafihi fi hamsin wax ji moom amul dara lu ko folli nangul nga ma la ma bindoon tàmbale ko ci asasin 1300 ci gàddaay bi yéema nag ci yëkkati gi nga ko yëkkati mu jëm araf ak kursi ci kañ ci hamsin mooy at mi sëñ bi mujj def njaari kon ki naan nag sëñ bi xasiidu njëkk yi folli na ko war su koo jàng sukkandikoo fii war naa xam li ñaari wax yi nag day niru tranxut waaye du tranxut nit ku ne léeg-léeg nga xam sa bopp loo xam ni ñun ñii kenn ku ne xam nga sa bopp loo xam ni daaw xamu ko woon amaana ñun ñii ñu ngi toog daaw naan wér nañ ko lekk te fekkal boobu am na feebar bu nekk ci ñun ginnaaw ga nañ ko soog a yëg te nit yàlla day dox kon lu njëkk la mi ngi noonu am na sax boo demee ci minhul miskiya fil xawaarixi ndëkk yi lu Seex Muhammadu doon wax muy lu wér péng nee dafa am bis sëñ bi yeex a julli si suba ba jant bi bëgg a fenk mbooloo mi wuute ñii ne nañ julli ñii ne nañ xaar sëñ bi ñii ne nañu benn imaam mu jiite ñu ñii ne nañ julli kenn ñii ne nañ xaar sëñ bi fañ nekkee loolu sëñ bi agsi ñu taxawal julli sëñ bi sëlmal sant yàlla digal mbooloo mi sant yàlla daal ne li taxoon ma yeex a ñëw mooy suñu borom daf maa diggoon ne sama xasiid yi sama mbind mi da ko tàmbalee ci asasin ba ci amasin da koy yëkkati ci aras daal de ma nag waxtu bañ ko yëkkati yow sëñ Tuubaa da ngay fàdd mais nag bañ jullee gee lañ tàmbaloon di ko yëkkati mu fàdd ba ngeen ma gisee léegi nii kon daa mel ne kon sëñ bi lim bind ci xasiid yi kon bari ñu sàmbalee gee ba jant di waaj fenk ñuy yëkkati xasiid te xam naa ne ña ko doon yëkkati moom ay malaaka rek ba gee kon mbokk yi sëñ bi bind bari na kon lii moo tax ñu xam ne dafa laaj déggin dafa laaj taawil ndax ñaari wax yi safaanu wuñ benn wax la waaye xaalu waxin wi ñoo wute moo tax jar na tey gis naa sax xam ne koo xam dafa àgg sax ci ëppal di wax ne xasiid yooyu dañu ko mën suuxal jàng ko dafa araam wala jàng dafa warul am sax ñu koy wax te loolu njuumte la gis nga xasiid ak si nit sëñ bi da ko fa fekkoon muy ñaan gu am njariñ ñaan gu am solo muy duhaa say fii ku dem ci téeréb bii ñuy wax téeréb Seex Umar Fuuti bi Hizbu Rahim muy rima wala nga dem ci wax mahaani da nga ko fekk la ñuy wax ca duhaa say fii muy ñaan gu am njariñ gu am solo sëñ Tuubaa ñëw barkeelal ko waaye loolu kay barke bi moom du laj xanaa sax bu ñu nangul doon sëñ Tuubaa li ma waxoon ne nanguñu ko waaye lee moom nangu gi amoon ba noppi tey dafa am leen lu ci amaat la ñu bari li borom xam-xam yu bari xamul gis nga sëñ Tuubaa la mu njëkkoon a bind ak li mu bind ci géej gi suñu borom da koo wax ne ko folli ko ba noppi joxaat ko ndigal mu woyaat ko loolu sëñ Tuubaa di wooye tab yi du maanoo si xam ne xidal ñu bari ci jànkar yi loolu dana réer tab yi du maanoo si xam ñal xidami li wàccillaahi taala li si artal xidam loolu tax sëñ bi dafa waxee lu leer nañ sëñ bi da ne bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqq wajhillaahi taala karim
salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wamhu kullu ma katabtuhu qabla hama jaysasin wa habli tajdidahu min baksasin li wajhikal karim yaa man akhrajani hama jaysasin min xayrika wa min xayri rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na nga far lépp loo xam ne bindoon naa ko lu njëkk a jaysasin may dem si géej gi waaye na nga ma may ma beesal ko ci baksasin moo tax xasida yi ñu jàngaat yëpp ñu bari dañuy yaakaar ne xasida yooyu la waaye xasida yi Sëñ Tuubaa yeesal la jësu Sëñ Tuubaa yoon na ko njëkk bu dem ci géej gi hamidtu rabbil aalamiina hamdan yaduumu kulli hiin la tàmbali woon bi mu wayaatee nga wax alhamdulillahi haqqil mubiin man kaw na ko yebbi yow nag boo jàppee turu jësu bi rek naan jës bu ci xasida jëkk wala su ko jàng te sëñ bi moom wayaat na ko ba dugalu ci xama bakk seen kay kon lu ñu war a jàng la moom wax naa fi sëñ bi yoon na ko ci njëkk ihdi hiyaali zawul bukaay la woon bi mu koy defar mu ne ihdi hiyaali bilaa bukaay mu bokk ci gi xasida ginnaaw xama bakk si moo tax ñu jàng mu waxit mat la soo seeni bii sëñ baa ngi ko woon ci Tuubaa gu njëkk ca xama waso si waaye sëñ bi da koo defaraat moo tax dañ ko war a jàng waaye yow ki jàppal nag xasida yi jiitu géej gi mat la soo seeni ci la bokk te xamoo ne sëñ bi da koo yeesalaat yow da ngaa nekk ci tere ga te sëñ bi moom defaraat na ko ba joxe ndigal ñu di ko jàng am na ñoo xam ne sëñ bi mu koy defaraat bi mu agsee ci waccal fu rabbi minan mu ajjala jaali batal li mënoon mu ajjala foofu la yam am na ñu ne nag lépp la sëñ bi defaraat ndax lu suuf ma lay bu jëne mu xam ne am daal bi sëñ bi woyoon na ko Tuubaa ko njëkk la woyaat ko ci géej gi bi mu agsee ci tab yul maanaam ñoo xidam mu woyaat ko ci xag sa seen dirab bi xulóo ji maxka min xabli xag sa seen mu woyaat ko kon yow mi comprendre loolu naan xasida yi jiitu géej sëñ bi nee nañu ko jàng kon mu xam ne daa kenn waru ko jàng waaye sëñ bi da ko defaraat ngir suñu borom moo ko jox tabiiru maa nu fi xam ne xidam lañ folli woon ci liggéey bi mu defaraat ko loolu nag ñu bari ci borom xam ne dañu ko xamul mooy indi problème ak tarxee ci bunt bi kon foofu day naa yem ci wàll boobu xaaju ñetteel bi nag moo tàmbale ci jay sa sin wala xaaju ñaareel bi moo tàmbale ci jay sa sin muy géej gi ba ci bak sa sin jay sa sin ba ci bak sin moo tàmbale ci 1895 ba ci 1904 muy fukki at xasir yi ala ina ni usni ala ina ni arjo direben xafurin xamitu ma nii xima nii ak yi sëñ bi wax ne warta feeñ te du feeñ nga xam ne moom benn génn ci sëñ bi da ko sànni ci géej gi musul ko yi mu ngi ca biir jaww ji mu ngi ci jaww ji yéegi ci diggante ak kursi yi loolu la ciy firnde sëñ bi nee na ci minu baax xadim sëñ bi si moo ko wax sëñ bi dane gaal yi fees del ak sama diyaale sama borom sama xalima sama làmmiñ amul fi benn araf bu génn yàlla ak indi bi suñu borom nangul la ma nangul koo xam ne nii ku dul man dag ma ci ñee yàlla dana ci pukkare woo ci malaaka yi yonent bi sallallahu def na ko jàng ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ci pukkare woo yeneen anbiya ak mursalin di wane ni xeetu Muhammad ni mu gën a yeneen xeet yi daana wax ne soxlawul mu def di ko gis suñu borom nangu na ko yàlla nangu na ko yonent bi nangu na ko te seeral na ko ak ay malaakaam ci malaayikul axlaaq waaye mbokk yi nekk yomal xiyaam yonent bi dana teew yeneen yonent yi teew ñu jàng xasida kon kay xasida war na koo jàng ci loolu la wax wa anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tuqra'u alayhi wa yubaahi bihi xayru min anbiyaay ku dem ci minul baax xadim fekk ko fa moo tax am na ci yooyu da koo suul am na ci yooyu da koo sànni ci géej gi am na yu ma indi defaraat ko moom nag xasida géej gi yépp nee na sant yàlla ak tudd yàlla ak jihaad yooyu la xasida géej gi wax na ne xasida géej gi mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lim taalif tàmbalee ko ci xaama jeg sin ba ca xaama jeg sa sin muy fukki at yooyu mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nag ñu xam ne li ëpp ci xasida yi wax ne xasida yi yu jiitu géej gi war su ko jàng xasida yooyu war na koo jàng ndax sëñ bi da koo defaraat yi ci ëpp am na ci yoo xam ne yu géej gi la sëñ bi moom ma yoon jàng ko yaa xëy na day fen wax naa ko léegi yaasal bu saaraati rabbi bi maa yesru waaye yëpp dañu ko daan jàng ci kanam sëñ bi sëñ bi yeesalaat jaalibut manaaxib ci la bokk kenn ku ne xam na ne jaalibut manaaxib sëñ baa ngi ko wayoon ci géej gi waaye bi mu ñibbisee
ba ak sa biiru maa nu si xam yéen xidam lam folli woon te war koo defaraat ba mu koy defaraat ci la wayaat jar malaaxib ba mu noppee jox ko sëriñ Balla Faali jàng ne ko nga def ci yar sa saw ñoñ kam joxoon xasiida gi sëñ Tuubaa da ko wax ne ko doole xasiida gi bokk na ci fii ngay jógee ci man ba fa ngay àgg sëñ Balla Faali jàng armeel yoo fi romb ñu jéggal waa armeel ngir doole xasiida gi am na ñu naan xasiida yi géej gi wala su koo jàng wala su ko nangam li sëñ Tuubaa wax ci xasiida yi ginnaaw géej gi sëñ Tuubaa wax na ko ci xasiida yi géej gi wajaxal tama katabtuhu min xaama jay sa sin ahaba ilayka min xayri quraani wa min xayri ahadisi xalihi saab yaa def ma bind tàmbale ko ci jay sin mooy at mi dem ci géej gi moo la gënal yow yàlla lu dul alxuraan ak addis ñetteelu xaaj bi nag moo tàmbale ci bak sa sin ba ci wam sa sin muy lu tolloo ñaar fukki at ak juróom loolu nag sëñ bi wax ne ku bëgg njëriñu àddina ak alaxira na nga sax ci loolu kon mbokk yi day mel ne bu ñu xoolee xasida nii la ko sëñ bi xaajee am na yooyu dara woon nanguwuñ ko mu dem ba ci yàgg ne nangu nañ ko am na yooyu moo maye ñu jàng ko am na yooyu da koo beesalaat mënees na koo jàng kon loolu muy tontu boobu sëñ Abdou Lahad ci wàllu boobu.